أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen émission xam sa diine ci seen Jama TV ginnaaw bu nu sante sunu borom mi nu may ñu fekkee di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu buur bi di julli di sëlmal ci sangu mbindeef yi di leen nuyoo waa ajjana nuyoo lislaam nuyoo bi nga xam ni dafa matale commencement ba jàmm la ca digg ba yërmande la ca fee ba nekk barke di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew kilifa aada yi ci biir réew mi moom it ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoom leen jàkkaar lool xam sa diine nag tey mu am gan ñaari gan yu foor mooy kii nekk ci sama ndejoor ñu koy wax Serigne Ibrahima Ndoye imam Serigne Ibrahima Ndoye mu nekk imam fee ca jàkkay Mbul di fa jiite di ko dégg alquran di ko man alquran damay topp ci ginnaawam bu may julli waaye buy tari ndeysaan laneen nga yëg maxaarijul xuruf yi muy def mooy ni muy génnee xaraf bu ne mu jox ko xaqam da nga yéemu ndeysaan mooy sunu gan tey mu war a ñëw partage ak ñun ci xam-xam bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la ko dénk ci yu bari nag mën na ñëw ndax jàkka ak la ci aju ni nii demee ci jàkka yi ak comportement bi nit ñi nekk ci jàkka yi ak wàllu dëkkandoo yi yépp dina ci ñëw incha allah ba nu mayee bët ak nopp rek di nga jëriñu bu neexee yàlla bu dee ki nekk ci sama côté gauche muy Seydina Ibrahim Darame Mouhamad Darame ndeysaan moom it nga xam ni sopp Seydina Cheikh tariqa Cheikh mi ngi ciy def lu ne di ci wax lu ne yow mi nga xam ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif moom ngay noyyee mooy sa wasila ndax moom la yàlla booleel kenn ku nekk nag ak fa ngay naane am na koo xam ne kër maam Cheikh Ahmad Bamba lay naane am na koo xam ne kër Cheikh Sadbou Habib lay naane am na koo xam ni Yoff lay naane mais ki nga xam ne mooy naane ci kër Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif boo nu mayee nopp ak bët dina la indil ci Seydina Cheikh lu bari luy tax nga gën a xam sa tariqa luy tax nga gën a jàpp sa tariqa bu ko defee xam naa ñu nuyu nag deesee muy Seydi Wuri Ba di ko ñaanal di ko ziyaara imam Wuri Ba ku baax la ku oyof la njiit lu mat njiit la te mën a jiite ci woyofam bu la niwul mooy deesee sax mënoo ko xam kon Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala xam naa ma jox rek imam Serigne Ibrahima Ndoye mu nuyoo présenté wu suñ paree ñu jox sëñ Darame moom it ñu daal di dugg ci waxtaan wi asalaamaaleykum wa rahmatullah imam Ibrahima Ndoye. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. aouzu billahi min ashaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبح الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم الحمد لله الذي حد فرد بأنه ليس له كفوا أحد وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي gannaaw ba nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci sangu-sang yi seydina muhammad alayhi salaatu wassalaam
ñu ngi nuyu mbokk téléspectateur yu Jama TV yëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ziyaare kenn ku nekk te di baalu ak borom xam-xam yi nga xamante ne waxtu bu àjjuma jotee bu 9h jotee ñu ngi taal seeni téléviseur di dëgmal émission bu mag bi nga xamante ne wër na àdduna mu di xam sa diine. ñu di si ànd ak suñu mbokk suñu wëllëre suñu mbokk ci lislaam ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. ndeysaan. kon Seydi Mbaye ñu ngi lay ziyaara bu baax. kazalika. di jiital si nuyoo bi le directeur général comme ni mu ko waxee Xaaj Wuri Ba. di ko ñaanal subhaanahu wa taala yal na yàlla woyofal yéen bi ci moom bi jaahi rasul. amiin. yàlla defal ko ndimbal ak yërmande ci jiite bi nga xamante ne. mu ngi koy jiite mbooloo bi topp ci ginnaawam yépp ndax bari na koo xamante ne yaa ngi nekk ci kanamu mbooloo. waaye nit ñi duñu la dëgmal. duñu def itam cohésion boo xamante ne war na sa diggante ak ñoom. waaye ni ñu déggee Oustaz Mbaye waxee léegi. leer nañu ne waxewul ak tey ak bakkenam. li muy wax li mu dund la. ci kilifa googu moo tax mu waxee noonu. kon yàlla doolu sutura. amiin yaa rabbal alamin. yàlla yokk télé bi. amiin mu wër àdduna bi jaahi rasul alayhi salaatu wasalaam. di présenté wu nag di seen njaboot. di seen doom. di Ibrahima Ndoye. dëkkee Mbul. di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi fay yeewu yëpp yal na yàlla guddal seen fan. amiin. suñu mag ñu baax yi ñi ñu amoon ñu jiitu ji. yal na yeesal njëggal ak yërmande si ñoom. amiin. bi jaahi rasul alayhi salaatu wasalaam. kàddu yooyu daal lañ doon nuyoo. ndax wala taziru waaziratan wizra uxra. ndeysaan. Oustaz Mbaye bu waxoon nuyoo ba noppi rek. matale woon na. yóbbaale suñu nuyoo yëpp. waaye ëllëg. subhaanahu wa taala ku si nekk sa mbuusu jëf dafa la koy jox si sa loxoy bopp. kon moo waral ñuy yëkkati kàddu nuyoo waaye moom nuyoo matale woon na. fa tabaarakallahu ñu feggoog ànd ak suñu mbokk mi nga xamante ne. suñu dëkkandoo la mu di Haaj Mohamed Dramé. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax si xadis ne. man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fala yuxji jaarahu. bu lor sa dëkkandoo. ndeysaan. li ñu dëkkandoowee. su rafetul woon. ci diir bu gàtt bi ñu wax émission bi. moom du bàyyi yitteem yépp. ndeysaan. jóge ci xadratul jumaa bu rëy bi nga xamante ne moom lay def foofu ci ëtt bi. àndandoo ak ñun feggandoo ak ñun ngir ñëw ci jotaay bu mel nii. dañuy ñaan subhaanahu wa taala yal na yàlla fecc suñu làmmeñ. amiin yaa rabbal alamin. ba ñu mën a wax bépp wax wala bépp kàddu boo xamante ne. dana jariñ doomu aadama. di jaahi rasul alayhi salaatu wasalaam. kon oustaz nuyoo baa ngi noonu ñu di ko teg sa loxo nga jotale ko. wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Ndoye Imam Ndoye kàddu yi rafet na am na solo ndeysaan matale na macha allah xam naa bu ko defee rek ñu jox sunu mbokk moom it muy Serigne Dramé moom it mu daal di nuyoo ko mbokki jullit yi mu jàkkaarloo rek présenté wu incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Mohamed Dramé. waaleykum salaam wa rahmatullah Ousmane. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin il-faati lima uxlika wal haati lima sabaxa. naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siraatika al mustaqimi wa ala ali xaq qadrihi wa miqdaari azim. ak mbokku internetu Jama TV ñu ngi siyaara ñëpp. du nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam. waaye di jiital nuyoo bu it suñu mbokku DG bi nga xamante ne xëy na tey lépp bu xewee. ci moom la sosoo. dëgg la. muy monsieur Ba. waaye di siyaare it oustaz mi nga xamante ne il ne moom moo ñu xool it gis ñoo xamante ne xëy na ñu doyo di leen it. ëpp naa wax. mu bëgg a ànd ak ñoom it ci émission bi rek. ñu mën a jëflante it mën a dimbalante. ndeysaan. waa kay ñu ngi siyaare ñëpp. moom seen mbokk la Baye Mohamed Dramé. ndeysaan. waa kay ñu ngi siyaare ñëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Dramé jaajëf yal na saa borom fay. macha allah mbokk yi bu ko defee seen émission bi ngeen doon xaar ñëw na. ñu baaxoo ko am ajuma bu jot 21h muy xam sa diine maa ngi jëkkee nag ki nekk ci sama ndijoor muy imam nga xam ni moom bis bu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale woon ni
bu ngeen gisee nit muy dem jàkka ji ak a ñëw na ngeen ko seedeel ak njullitam te ci jàkka ji laa miinante ak moom ci jàkka ji laa miinante ak moom mais imam dañ la doon laaj masalan ban comportement la nit war a amee ci jàkk ndax jàkk yi léegi téléphone yaa ngi ciy sone nit ñaa ngi ciy xuloo ak jàkk daal bëgg na daal nga indil nu teggin yi nga xam ni daal taamu nan ko képp koo xam ni dugg nga ci jàkk rek nga jéem a sàmmonte ak yooyu. naa bu ñu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci sangu-sanga yi alayhi salaatu wassalaam ñu dellu ci waat ci wàllu dëkkandoo ndax yonent bi moo wax ne laa yadxulul jannata man laa yamanu jaarahu bawaa'iqa ndeysaan nee na képp koo xamante ne yaa ngi koy gis muy lor dëkkandoom dëkkandoom muccul ci moom ci loxoom ci làmmeñam ci jëfam nee na kooku du dugg aljanna wallaay allahu akbar li dox si dëkkandoo yonte bi dem na ba wax ne daan soññ doomu aadama yi si dëkkandoo ba ñu jàppane sax day doon daf leen di wax ndeysaan ne bu nit génne àdduna dëkkandoom da koy laa ilaha illallah kon Baye Mouhamed Dramé mi nga xamante ne suñu dëkkandoo la yow itamit kazalika naka noonu comme ni nga ko waxee léegi introduire ko ñu xamante si jàkka bëri na ñoo xamante ne ñoo màggandoo yarandoo dëkkandoo si jàkka ji di fa dese bés bu jot waaye yow ci diir bu gàtt nga am xàmme am ràññe jox ñu cër ba ñu mën a def tey ji ñu toog fii di waxtaan mbiru jàkka kon yow mi nga xamante ne yow la ñu delloo boobu njukkal ndax yow yaa xam li nga xamante ne moo di la sunu borom subhaanahu wa taala digale ci wàllu jàkka ndeysaan ndax sunu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata muy tabax këram keroog ñëpp xam nañ bi mu gàddaayee jóge Màkka dem Medina waaw laata muy tabax këram jàkka la njëkk a tabax dëgg ju wér kon jàkka dañoo ñu fi rek ngir dañu war a jaamu yàlla li gën a tuuti ci li ñu war a mën a jëlee si jàkka ci allahu akbar ba ba si asalaamu aleykum looloo ci gën a ndaw lu rëy la ndëg waaye noonu lañ ko mën a misaale dëgg la kon ñuy wax ci fadlul masajid wa adabihi ndeysaan maanaam ngëneelu jàkka waaw ak teggin yi nga xamante ne moo war yow jullit bi nga xëy nga dégg nodd ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hayya ala salaa hayya ala salaa hayya ala alfalaax ndeysaan hayya ala alfalaax loolu woote la ñu profité si occasion boobu wax noddkat yi bu ñu tolloo foofu waaw comme dañuy woote boo tolloo si hayya ala salaa da ngay tourner sa wàllu ndeyjoor dëgg la baamtu ko ñaari yoon soo tolloo si hayya ala alfalaax nga def noonu sa wàllu càmmoñ ndeysaan baamtu ko ñaari yoon loolu war na képp koo xamante ne yaa ngi nodd nga xam loolu yëgseeguñu sax si fadli dëgg la si fi nga nekk am solo sax nag waaw waaye pour wax la rek ne lu nekk rek dafa am lu tax dañu wax ne yow mi nga xamante ne yaa ngi jël di nodd fu sa baat tollu rek képp fañ koy déggee rek ñu ngi lay ñaanal njéggal ak yërmande allahu akbar képp ku dégg sa nodd rek képp sa ku baat dégg sa baat ak fu mu ko mënti déggee distance bi nu mu mën a sori ci ay kilomètres sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi lay ñaanal jéggal ak mu ngi lay defal njéggal ak yërmande imam man de da ngeen ma jël kon may nodd ci jàkka ji bu ñu fi toogoon di wax ngëneel yi nga xamante ne si nodd la aju léegi ñu bàyyi di xëccoo imaama waaye di xëccoo nodd macha allah ajuma bi wees ñu ngi feggoog suñu imaam Mouhamadou Lamine Diagne ndeysaan ñu di ko ku baax nuyoo au passage muy def bayaan ci juma bu rëy bii di wakaam di waxtaan ci wàllu woowu noonu ci wàllu nodd nee na nit ñi léeg-léeg dañoo ñaanloo sax imaam yi waaw waaye ñi ñu war a ñaanloo mooy ñi nga xamante ne ñooy mooy bilaal noddkat yi laa ilaha mooy noddkat yi ndax njariñ ji ci am waaye léegi coono amatu si
ndigal bu doon sa baat rek moo lay may fu mu mën a toll xëy na su ma àddoog sama kàddu du yëgse fii si jumaa ji waaye léegi haut-parleur yaa ngi fi jamono dem na ba nga xamante ne foo ne allahu akbar fu waay mën a toll dégg la ko ndeysaan ndeysaan donc loolu passage la woon te wax nañ ñu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam noddkat yi suñu borom subhaanahu wa taala dafay guddal seen wallaay ngir nga xamante ne lu daan mën a am ñooy bàyyi seen i yitte di woo doomu aadama yi si jaamu yàlla bu rëy boobu mu di julli ndeysaan kon loolu rek passage la woon bu ñu doon introduire parce que bu am solo mi la nga xamante ne yaa ngi dëgmal jàkk waaw ñu wax ne la dem jàkk dafa am ay ngëneel li si njëkk mooy ci wàllu laab wàllu laab ci wàllu yëre ak ci wàllu yaram nga dëgmal jàkk jàkk di kër sunu borom subhaanahu wa taala wa taala wallaay wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada ndeysaan kon yow mi nga xamante ne yaa ngi dëgmal jàkk war nga préparer sa bopp bu la dara jaral nga yàkkamti ngir dem ci oote bu rëy boobu ndax dafa am ay teggin ak ay ngëneel Oustaz Mbaye wax nañu ne booy dem jàkk waroo di waaxantu waaw ngir dem fekke ji mais boo tardé nag imam soo daal lu si mënti am rek na nga ànd ak dal na nga ànd ak dal ndax wax nañ ne loo si fekkee si julli gi rek am na ay ngëneel dëgg la su fekkee ne ku farlu nga ba mel ni Baye Mouhamed Darame diggante bi ñuy nodd ak bi ñuy julli dana def 15 minutes waaw si lu jàkk-jàkk sori war nga mën a préparer sa bopp ba doo daw ndeysaan ndeysaan wallaay war nga préparer sa bopp ba doo tardé takbiratul ixram lépp rek ci tolluwaayu doomu aadama la ak xam njariñ yi nga xamante ne ngëneel la dem si jàkk booy dem jàkk waajalal sa bopp bu baax wallaay Sëriñ Babacar Si dafa daan wax ne radiyallahu anhu képp kuy dem jàkk waroo yenu war nga war a mën a yenne ko loolu diggin lay laayit waroo yanu waroo imaam nag da nga leeral loolu maanaam am na loo xamante ne laata ngay dem jàkk waaw imagine nga dem jàkk di yaa ngi yàkkamti dem jàkk fekkee waaye yow xam nga ne fi nga toll saf nga tuur ndox ah shukran jërëjëf waaw boo yemee ci yanu rek kenn du dem jàkk kii seetaan du la kiit waaw kenn du dem jàkk yóbbaale am ëmb shukran aha doo dem jàkk dëgg la dëgg la jërëjëf leer bi am na solo nga bu ñu boo déggee nodd nga dugg ci toilette ndeysaan waajal sa bopp fukki minute ak juróom war na see mën a doy ci lépp loo xamante ne war nga ko war a mën a génnee sa bopp dëgg la wax nañu ne li nekk si yiw bi nekk si yeesal njàpp ku ko xamoon jamono bu waxtu julli jotee di nga yeesalaat sa njàpp donte que ne am nga jàpp ndeysaan kon préparation foofu lay tàmbale ba noppi nga demee ak sa yéene ndax innamal a'malu binniyaat dëgg ju wér yéene mooy ndeyu lépp dëgg la lépp looy def jaamu yàlla boo mën a def yéene moom moo si jiitu nga tenkam ndëg nànk-nànk ba si jàkk ja dugg am na ay ñaan yu bari yoo xamante ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ne booy dem jàkk li nga war a wax la ngay dugg si jàkk dëgg la walaay donc loolu yëpp ay préparation ndeysaan la boo ñëw rek tëb dugg ci mbir déedéet walaay ndeysaan donc yooyu yëpp ñu di ko bàyyi xel ndax moom mooy tax li ñuy dem ba ci but bi ñu mar ko réussir loolu jar na bàyyi xel dëgg la donc allahuma iftax lana abwaaba fadlika ndeysaan walaay allahuma iftax lana abwaaba rahmatika ndeysaan walaay sooy dugg jàpp nga jiital sa tànk ndijoor walaay te yooyu yëpp léeg-léeg doo si bàyyi xel walaay waaw da ngay toog gis nit ci précipitation bi muy am ngir ñëw waaye loolu yëpp wàññiwul dara dëgg la nga am sa téye bakken jiital sa tànk ndeyjoor ci dugg gi ci dugg gi yàlla nañu yàlla tijjil buntu yërmande ndeysaan laa ilaaha soo ko mënul ci langue arabe wax ci olof dëgg la imam làkk boo dégg nga daal di dugg ndeysaan su dee waxtu boo xamante ne may nañu nga dawal ñaari ràkk muy tahiyatul masjid waaw nga def sa ñaari ràkk toog xaar imam
imaam waxal nit ñi tahiyatul masjid ndax tahiyatul masjid baatu arab la mooy boo ko waxee sama classe gi diglu duñu xam luy tahiya maanaam nuyoo bi ngay nuyu jàkk jërëjëf shukran imaam fekkee ne waxtu boo xamante ne moom lay nangu nañu ne nga jiit julli fa ñaari rakka dëgg la jërëjëf ñaari rakka yooyu soxlawul guddal déedéet soxlawul guddal man nga jàng fatiha yaa ayyuhal kaafiruun fatiha ixlaas ndeysaan ngir toog xaar waxtu bi bu jotee nga topp ci ka nga war a topp ngeen joxe si nga xamante ne moo di seen farata ndeysaan donc yooyu yëpp préparation fa lay tàmbalee nànk-nànk nga keroog ngay teg sa tànk ndeyjoor si jàkka ji def sa tahiyatul masjid mooy nuyu jàkka ji waaw toog xaar imaam ndeysaan loolu imaam nag di nga teg foofu sa baaraam tuuti ma ñëw ci Mohamed Darame ndax imaam mi ngi war a waxtaane ci tegginu jàkk mais gis nga fa mu départ ak yow fa mu départ sax doy na sëkk émission muy lala war bala ngay ñëw ci jàkka ji waaj ba ndax wàccaay boobu am na lu mu laaj ñaareel bi dégg nga bi mu lay wax ci wàllu noddu man foofu leçon bi ma ci tiire maa ngi ko bëgg na noté sax kon du ku nekk war a jug nodd kii nodd kon dafa war a doon ko jàng imaam wala déet war naa doon ko jàng ndax lii waaw doon mu kàllaf ndax li nga wax ni boo àggee ci hayya ala salaati hayya ala falaahi fi nga war a orienté wu ñi mel ni man di nodd moom dañuy taxaw rek yuuxu nam leen neexee kon foofu dugal na fi leçon bu am solo donte ni mi ngi ñëw nag ci wàllu ni ni toogee ci jàkka ndax moom nee na waaj ba ca kër ga la ko déparé laab ga booy dox di ñëw nee na la kon boo ñëwee ci jàkka da ngaa war a nuyoo te loolu texte alxuraan la ci suratu ahzab sunu borom subhanahu wa taala moo ni bu ngeen duggee ci kër na ngeen nuyoo bala ngeen a dugg ci kër te jàkka nga ni kër kan la ah kon sunu borom ngay nuyu mooy tahiyatul masjid do wax na ko te nee na bala ngay ñëw ci jàkka da ngaa war a dugal sa tànku ndejoor imaam jàngale na ko léegi kon jàkka kenn du ñëw rek jàpp ni tànk bu la neex ngay dugal te nee na booy dugal it am na ñaan goo war a wax mu ni boo ko mënul ci araam na nga ko wax ci olof mooy sunu borom subhanahu wa taala yal nag ma ubbil sa bunti yërmande yi ci olof imaam foofu nga taxaw mais ñoo ngi ñëw nag parce que da nga laal fu xaw a yéeme ñoo ngi ñëw nga continuer ci jàkka yi nit ñi di toogee ndax da ngay toog tàllal say tànk ndax da ngay taal sa téléphone wala ndax da ngay waxtaan ak sa morom ci jàkka ji démb nangam yooyu ñoo ngi la ci xaar ñoo ngi ñëw sëñ Dramé ñu bëggan nga laalal na tuuti ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif waaw ndax dañoo jégg fajar nit ñaa ngi sekkaar ak comme xadaratu juma bi mu wax léegi daal loolu ci mën a jox ci ay ngëneelam daal ñoo ngi la ciy déglu. dëgg la ok salaamaaleykum oustaz loolu moom lu rëy la ci li nga xamante ne laajte nga ko ci tarixa bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo waxoon ne yonent dootul dikkati ci ginnaaw waaye dina yónni moom ay waayam ñi nga xamante ne képp koo xamante ne tënku nga ci ñoom rek daanaka tënku nga it ci diine bi ndeysaan te bu ñu seetloo loolu it ba ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane bi nga xamante ne tey moom mooy li mu samp te tegu ko tey buñ ko delloowaatee ba ci cosaan dañuy gis ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu bi mu demee moom ba desatul dara lu duhut mu dem moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci ay saxaaba yoo xamante ne da leen woo bi mu leen woowee it ci nekk mu ne leen xikma bi nga xamante ne moom moo ma fi indi woon mii sama mission waaw du woon dara lu dul ne baatu laa ilaha illallahu mu ne nag kon yéen ñëpp da ngeen dellu di tënku ci baat boobu noonu muy baatu laa ilaha illallahu ndeysaan ñu nettali ci taarix ne ñoom ñëpp buñ ko kàddoo di koy wax moom Seydina Ali waaw karamallahu wajhahu moom moo ne yonent bi man maa ngi yëg yàlla ci sama bëtu xol bi yonent mu ne leen kon diine bi ngeen di gis ne man indil naa leen ko muy diine l'islam bi li soxla woon du woon dara de waaye ñëpp mën a delluwaat ci yàlla man moo ma ci taxoon rek ndeysaan ndax baatu laa ilaha illallah it lu muy firi mooy que ne dara nekk fi yàlla rek moom moo fi ne ndeysaan kon ci loolu la ñëpp war a mën a tënku ci loolu la ñuy nettali ne jamono bi mu doxee ba ñuy toll ci nguuru Seydina Omar dafa am benn ndaw soo xamante ne ñu ngi ko doon woowee Hasanul Bisri ñu ne moom la Seydina Ali ak Bilal xool gis na ne moom de ku farlu la ci diine ñuñ defoon yenent ni mu defoon ak ñoom rek ñoom it ñu xëcc ko rek saako
moo tax ñu naan tey ba ci wàlli yi ngay dégg yëpp waaw ñoom ñëpp ñu ngi jugee ko ci asanul bisri ndax moom moo njëkk naan dëgg la rotal ci leer ndeysaan kon ba léegi nga xam ne diine bi it fi mu nekkoon it waaw ba léegi continuité la ndeysaan ndax asanul bisri it mu ngi ko jëlee ci Seydina Ali ndeysaan karamallahu wajhahu ndeysaan karamallahu wajhahu ak Bilaal loolu nag demet moom moo dem nag di dem ba fare yàlla agsi ci Mouhamadou Bikri Mouhamadou Bikri boobu nag moom la ñuy wax ne moom moo tëju lu mat 9 ans moom xëlwa di xool ban salaatul mooy gën ci salaatul yi ci li nga ko bindalee moom ci xalwa ci alwa xànjar muy salaatul faati ngeen di gis ni moom ci noonu la wàccee comme ni mu wàccee woon ci yenent yàlla Moussa ci lay 10 commandement moom noonu la wàccee laa ilaha illallah moo tax Mouhamadou Bikri it am na ci solo bu baax a baax a baax ndax salaatul bi foofu noonu la sokkee ko dëgg la ci moom la jógee noonu nag demeet ba far yàlla yi ni Cheikh na Ahmad Tidiane yi moom it bi dëkk moom nag li ñu wax ne moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo ko feeñu jàngalaat ko moom salaatul fatiha bi ni mu war a nekkee kon nga xamante ne salaatul fatiha bii ñii nit ñi di jàng waaw mi ngi jugee ko it ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo feeñu dëgg la sëtam bu baaxam boobu noonu di Cheikh na Ahmad Tidiane yi ndeysaan teg ko moom ci loxom ndax li ñuy faral di wax rek ñu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntab yàlla waaw kon kenn mënul dem ci yàlla te jaaroo ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na Ahmad Tidiane ya xam bi mu xam loolu nag moom moo tax mu ne man de du ma dema ci sax di jàpp yàlla waaye ma téye ci yenent rek laa ilaha illallah téye bu may téye yenent moom dina ma mën a dimbalee dina ma nangalee dina ma ubbil dënnam bi ma nit moom fu mu àgg ma nit ma àgg fa ndeysaan ndax nit booy dem ba di koy topp rek waaw fexeel na yéen ne fi mu àgg moom mu àggale la mu àgg fa fii àggugoo fa rek ba léegi it moom des na laa ilaha illallah moo tax mu ne moom nekkatul sax dem di xuusi ci yàlla ndax xam na ne bunt boobu noonu waaw yenent fekk na ko lekk na ko ba pare te kenn mënatu ci dara waaye dinaa jàpp moom mii di yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu bu nekk it di koy kañ di koy tudd moo tax yenent di faral di wax de mu ne ku la ëpp imaan rek mu ne ku la ëpp lu muy tudd yàlla waaw te nag ci biir julli yooyu noonu ñi julli yëpp nag ndax julli ci yenent moom yaatu na trop waaw salaatu ala nabi julli ci yenent la waaw salaatul faatiha julli ci yenent dëgg la yeneen nag demeet yëpp ay waaw leeral boobu am na ci solo pour loolu it mbokk internet yi ñu xam ko ndax kenn ku ci nekk it ak yow it ni nga ko sentiree julli ci yenent noonu nga koy julli ci moom waaye nag bi nga xamante ne nag moom la Cheikh na Ahmad Tidiane moom indi ndax boo seetloo ci salaatul faatiha dañuy wax ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin faati lima uxlika wal xaati lima sabaha naasiril xaq bil xaq waaw moo noccee dëgg ci biir dëgg ndeysaan dëgg la walaay mu ne moo noccee dëgg ci biir dëgg ndeysaan walaay sallallahu alayhi wa sallam benn dëgg bi mooy que ne dara nekk fi yàlla rek a fi ne waaye ñaareelu dëgg bi mooy que ne ñun kenn ku ci nekk yëg ne yàlla rek moom mooy li fi ne loolu beneen dëgg bi nekkoon ci suuf allahu akbar moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane it képp ku dikk ci moom it di wax ci salaatul fatiha rek bu àggee ci naasiril xaq bil xaq rek waxtu bi nga waxee ne yow bokk nga ci diine l'islam rek loolu benn dëgg la waaye jublu bi nga koy jublu waaw loolu it mooy nekk beneen dëgg bi moo tax moo naasiril xaq bil xaq ndeysaan moo tax ngay dégg ñu ne la wal haadi ila siraatikal mustaqim wala ali xaqa qadri wa miqdaari azim ndeysaan mu ne mooy yoon bu jub bi nga xamante ne képp koo xamante ne jàpp nga ko waaw dina la dem bu yóbbale ci xaqa qadri yi wa miqdaari azim soo te moom salaatul fatiha kay kon nga xamante ne moom salaatul fatiha lu foor la te it lu am doole la looloo tax Cheikh na Ahmad Tidiane bu mu tëggee tarixam boobu da ko wax nit ñi ne leen ne képp ku jàpp sama tarixa bii nii waaw laataa ngaa dee rek di nga xàgg ci yàlla laa ilaha illallah ndax salaatul bi moo tax waaw ni ñu ko tëggee moo tax moo am doole ki mën a dem ba jàkkaarloog yenent bi kay kooku bu la diggee ne di nga jàkkaarloog yenent yi loolu ñëpp war nañ ko wallaay waaw looloo tax it moom it mu tëgg ko it teg ko ndeysaan te boo leen xoolee ba léegi li yenent indi moom ci 5 piliers de l'islam yi
moom pour bañ nit ñi ñàkk a sawaru ci jaamu yàlla waaw xam nga tey boo xoolee li nga xamante ne farata la boo xamante ne waxtu bu nekk ñu ngi koy def muy julli juróomi waaw tey julli juróomi tey buñ ko doon nas da ngay gis ne julli bu ci nekk it lu mu ëpp du passé it 5 minutes wala bu ëppee 5 minutes it 10 minutes lay nekk waaw imagine léegi cinq prières yooyu noonu waaw boo ko multiplier par 10 ni muy nekk ci minute te yàlla nee na daf ñu fi wàcce woon moo ma xalaxatu insi wal jinni illaa li ya'budu ndeysaan dañu fi indi woon lu duhut ñun ñu jaamu yàlla jaamu, kon dëgg nit la. ki jamono ju nekk xelam dafa war di dellu ci ci yàlla yàlla ndeysaan moo tax Cheikh na Amady Tidiane ne nag lu mooy nag waaw. julli juróom ñi ñuy def ni ah man samay ñooñ maa leen ci yokkal laazim suba ak ngoon ndeysaan ak wasifa soo tet allahu te akbar boo xoolee laazim boobu nga xamante ne ñu ngi koy def du leneen la dul ne astaghfirullah waaw la ñuy def bu ñu paree def salaatul fatiha bu ñu paree def laa ilaha ilaha illallah illallah ndeysaan ndax nit kii di wax astaghfirullah rek moom mi ngi tuub di jéggalu waaw ne moom du dara aha waaye tuub jéggalu boobu te noonu sunu borom moo ko digle sax it nag kay moom istighfar boobu aha istighfar boobu noonu aha tuub jéggalu boobu nag mooy dem ba dina ko yóbbu it bu tàmbalee ci salaatu fatiha rek tàmbalee na moom di julli ci yéenante aha waaye nag julli ci yéenante boobu Wallaay. nga xamante ne moom mooy ki àggoon ci yàlla waaw aha boo ci julli du ci julli dina dem ba far yàlla it moom yóbbu la ci Yóbbu laa la. ilaha illallahu ni ko Seydina Ali karamala wajhahu yéege ndeysaan yëwee soo ko yëgee tet noonu du koy tet dundee tet noonu tet aha kon nga xamante ne loolu nga xamante ne moom def na ko it moom am na solo dëgg la waaye demee tamit ba ci wasifa bi nga xamante ne moom it ñu ngi koy def nga xamante ne yooyu yëpp dafa nekk ay ngëneel te am na benn sew-sew boo xamante ne des fois ñu ci bëri duñ koy bàyyi xel waaw moom yàlla moo waxoon ne jamono ngi dikk bés moom buy tukkal xaalam bi waaw ci bésu àjjuma lay doon waaye plus précisément waxtu tàkkusaan Cheikhotiyaan ne moom de moom ñoñom yi moom waaw waxtu boobu dina leen fekk ñi laa ilaha illallah laa ilaha allahu illallah akbar ndeysaan moo tax mu ne moom képp ku bokk ci moom rek mucc na ndax xam na ne waxtu bu ko yàlla di koy tukkal xaw ma suba la wala gannaaw suba de waaye àjjuma boobu noonu lay doon mboolem taalibe Cheikh na Ahmad leen fekk Tidiane ci mi ngi xadara. leen fekk ñoom ci xadara bi tegal foofu sa baaraam man li ma ci jàngat sax masalan boo ko doon wax nii ci olof ramas bu aman gendarme yi bu ñëwee bu ñuy ramas millier bi ñu la fekk ci loola leen lay yóbbu kon pour jàngat ni tarixa seex beneen affaire la bisu àjjuma bu ko sunu borom di tukkal ñu fekk nit ñi ci jàkka yi jumaa yi taalibi seex yi ñuy sikkar la ñuy bind mooy ñoom ay kët moo imam dellu siwaat naa ci yow yaa ngi taxawe woon ci boo déparé sa kër laab ga ca war ñëw ba ci jàkka ji ñaan gi ngay ñaan bala ngay dugg sa tànku ndejoor ngay jëkk a dugal ak sa ba tahiyatul masjid foofu nga taxawoon imam te da nga taxoon fu am solo ñu bëgg nga kondee wàcc tuuti ndax ñoo ngi may message léegi naa ma heure bi nga daan terminer doon terminer émission bi parce que tey am na lu ñu war a diglu alhamdulilahi rabbi alamin yal nañ yàlla may ñu sottal ci jàmm amin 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 bu ko defee comme ni ñu ko tàmbalee woon rek aha yëgse nañ ci bi nga xamante ne def nañu suñu naafila yooyu noonu waaw mu di tahiyatul masjid aha foofu nag waratoo xool leen lu dul rek waxtu bi bu jot comme que da nga am si koy toppase muy imaam ci loolu ñu profité wax si ne imaam mi nga xamante ne moom moo nekk ci boppu jàkka ji jàkk benn dogal la am kenn moo fay dogal muy ilimaan lu coow li bari ak lu mënti am nañu xam ne jàkk benn kilifa la am mooy imaamu jàkka ji imam damay ambassade l'islam moom donc pour dëgg li nga wax kon waaw dinañ yëg si imam cër leeral bi ko nga bu baax xamante ne nii foofu am na solo moom la ñu war a jox imaam aha parce que jamono toll woon na foo xamante ne suñu wéjur moo nekkoon ci imaam ci jàkk jooju mbul waaw yàlla suñu borom yeesal njéggal ak yéen ma di ci amin ya rabbal alamin bu daan waxtaane lu bari ci loo xamante ne doomu aadama yi war nañ ko jox cër ci imaam yi nga xamante ne ñoo leen di jiite waaye ki nga xamante ne yow yaa ngi koy jàpp gëm ne moom toll na si yàlla foo xamante ne yow toll woo fa jàng na loo xam ne yow jànguloo ko ak coono bi si aju yëpp mu nekk si boppu jàkka ji kooku war nga ko jox cër dëgg ju wér lu mu tuuti ak nu mu manti demee war nga ko jox cër kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax jamono yi ci ba ma si daan waxtaanee ak moom dafa ma daan waxte ne boo si wax day mel ni
la sa baay di imaam moo tax ngay wax li ngay wax noonu maanaam nit su ko déggee pour mu jox sa cër sa baay la déedéet boobu yàlla ngay waxal boobu rek sunu borom subhaanahu wa taala rek moo ñu tee di wax dëgg la tey jii ñi nga xamante ne ñoom la yàlla teg ci boppu jàkka yi yëpp ñu ngi leen di massaw bu baax ndax amul responsabilité bu ko gën a diis amul responsabilité bu ko gën a diis xam nañ ci dara ndax ñu nag mag ñi ñoo nekkandoo si jàkka ji wallaay ñu nag ñoom ñoo nekkandoo si jàkka ji bi ñuy ñëw ñu ngi la koy wax dañu am ñeewante lool ci ñoom waaw nit sañ na lu ko manti am mu daw dem ci waaye yow sañoo loolu léeg-léeg da ngay gàntal lu bari ndax waxtu bi nga xamante ne doomu aadama yi ñu ngi bëgg nga taxaw seen kanam jiite leen kon ñu ñaanal suñu borom képp koo xamante ne jiite nañ leen rek yàlla na yàlla nangu si julli amiin kon yow mi nga xam ne ñëw nga def nga si tahiyatul masjid ba toog sa bët warul tegg si ludul ci toog ak tegg ak tekkaaral ak dal te xam ne fi nga nekk du sa kër kër borom bi subhaanahu wa taala bu dee sa kër nga nekk bu la neexee nga toogee nu la neex wallaay aj say tànk yow yaa xam dëgg ju wér teggin bu mu aju rek yow nga jox ko sa kër waaye fa ngay dem dafa am loo fay jëli yàlla sunu borom nag subhaanahu wa taala mat na ba nga xamante ne loo ko jox ci cër rek mu delloo la loolu kon jàppal ne yow boo ñëwee di am sa sàkku dara ci sa teggin ak sa respect bi nga xamante ne moom nga war a jox jàkka ji nga toog toogaayu julli toog buñ ne bismillah nga dem topp ci ki nga xamante ne moo di imaam bi moom mu digle ñi nekk ci kanam ñëpp te ci biir jàkka wax nañu ne jàkk sàppe bi jëkk moo ëpp yiw sàppe bi ci tegu ëpp yiw sàppe bi ci tegu ba keroog ñuy dem ci njeexitalu waaw imaam mais imaam ñan ñoo ko war a dar ñan ñoo war a sës loolu bëgg nañ nga leeral ko ndax xam nga léeg-léeg jàkka yi da ngay gis kenn ku nekk rek bu dikkee bëgg a taxaw kiit te imaam est-ce que amul ñoo xam ne ñoo war a ñett wala ñeent ñi nga xam ni ñoo war a taxaw ci ginnaaw imaam est-ce que loolu islam cité wu ko kañ bokk na ci ñi ko war a sës koo xamante ne ku dégg alxuraan dëgg la léeg-léeg nga nekk ci aaya ak fi jamono toll sa xel am ci lu mu dem ndax al insaan lañu nag bu ñu dëgg la ay nit lañu al insaan ñu ngi ko jële ci baatu nasiya ndeysaan muy fàtte ndeysaan doomu aadama fàttekat bu rëy la ndeysaan ñu bàyyi xel loolu bu baax moom mii nga xamante ne moo nekk ci kanam ñi muy wuutal ci ginnaawam bokk na ci ku dégg alxuraan maanaam xaafisul xuraan koo xamante ne tey jii saar boo tibb rek dana xam fa nga ci toll boo si naree gàgg rek mu gàggante la indi la ci loolu allahu akbar keneen ki mooy ki nga xamante ne ku dégg fiq la dëgg la ndax léeg-léeg nga nekk ci bërëb nga nekk ci julli kabar dem ba ci biir julli bi moo xam tisbaar la wala tàkkusaan xamatuloo ñaata rakk nga def su fekkoon ne boo tolloo foofu rek da ngay wax asalaamaaleykum julli amatul njariñ waaye pour gën a xam na ne yow aussi doomu aadama nga la ne da ngay juum nga toll foofu noonu war a ëppal wala wàññil ka nga xamante ne moo topp si ginnaaw te dégg fiq moom moo lay wax subhanallah dëgg la su fekkee ne da nga yokk baa nga wàññi loolu yëpp ñi nga xamante ne ñooy dar imaam yi war nañ bàyyi xel ci loolu dëgg la du ne yow sa baay a nekkoon si jàkka ji rek yaay jiite wala yaay doon première sàppe njàkka du mbiru ndono dëgg la tey bu ñu doon wax ci charte yi nga xamante ne ndeysaan imaam war na ko am maam Ibrahima de ndeysaan waaw Basil sax ndeysaan mooy nga jàng ba noppi dëgg la waaye mel ni man sa jàng soriwul de macha allah yow kay macha allah xëccoo ak yu demee imaam yëpp mel ni yow ndeysaan kii loolu doomu aadama war na ci bàyyi xel te wax nañu ne ki nga xamante ne mooy jiite waaw kooku sax moom moo gën a doyee di ndax ñëpp a ngi booloo ne ko yow la moom mu nangu ne moom la dëgg la kon kooku aussi war nañ mën a def yërmande ci moom su ko defee ñooñu ñoo war a door imaam ñaar ba ñett ñi nga xam ne dégg nañ alxuraan dégg fiq su ko defee fu imaam mën a toll ci julli su fekkee nar na juum wala nangam waaw ñu delloo si ka ci loolu te léeg-léeg imaam war a wuutalit war a wuutale waaw keroog imaam Lamine mu ngi koy waxaat nit ku nekk nañ ko jox cër bi mu yellool
imaam Lamine imaam la si dëkk bii di Wakaam. waaw. imaam bu mat sëkk. tey jii rek moo ñu jiite ci aljuma bi yàlla na yàlla dolli ko wér. amiin yaa rabbal alamin. léeg-léeg nga dem nit di la doyalal naan kii mooy naayam bi. waaw. mu ngi koy wax ci bayaanam bi wees. naayam mi nga mooy ki nga xamante ne. su imaam nekkee ci julli. dem ba nga xamante ne xamatul fu mu toll. waaw. ka muy wuutal moo naam le remplaçant adjoint waaw loolu lay firi ci arab naib. naib sayib. kooku noonu mooy le remplaçant. le fait que ñu jël ko. wuutal ko teg ko ci kanam. mu yëggale julli bi. moment boobu noonu lay doon naib. mais da ngay doon imam. waaw ñi la sës yëpp doon ay imam. ay imam yu fees del. kon loolu aussi ñu bàyyi ci xel. anzilu naasu. manazilahum ndeysaan wallaay. ku nekk cër bu mu am nañ ko ko jox. waaw te suñu borom nag innal fadla bi yadillah. wallaay. yuutillaahi man yasha. ndeysaan yàlla nag mooy xool ay cëram ku mu neex. mu jagleel ko loolu wallahu zul fadlil azim. kon loolu nga topp ci ginnaaw imam bi. wax nañu ne ñi nga xamante ne ñoo ko war a dar. wax nañu ne ngëneel yi nga xamante ne moo nekk ci sàppe bi si njëkk. ak bi si tegu ak bi si tegu. ba keroog jàkka ji fa muy jeexale ci bunta ba. dëgg la. kon war na yow mi nga xam ne ngay waajal. ngay fexe di bokk ci ñi nga xamante ne. ñooy bokk si sàppe bu njëkk. waaye ci biir loolu itam am na sew-sew bu si ne. nga dem si jàkk. waaw. am yitte bu lay xaar. nga dem toog nekk ci kanam. asalaamaaleykum defaguñu. baaxiyaatu saalihaat ndeysaan nga jóg di jéggi nit ñi di dem. ndeysaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul def noonu. jàngalewu loolu dëgg la. moom su daan ñëw ci mbooloo fu mu fekk mbooloo mi rek foofu lay yem. te cër bi yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy borom. fu waay mën a dem ak garaat boo mën a am su yonent bi ñëwee di nga xam ne amuloo garaat. moom la sunu borom subhaanahu wa taala tànnal boppam. kon Seydi Hadji Malick mu ngi koy wax. ne yonente bi mooy ki nga xamante ne bu ñëwee ci mbooloo fa mu fekk mbooloo mi. waaw foofu lay yem. ndeysaan. léegi-léegi oustaz Mbaye mi da koy def. léegi-léegi imam Njàmbe laay di ko def. dañuy ñëw léeg-léeg si jàkka ji. ñu ne bismillah. imam taxaw ñi topp ci ginnaaw topp ci ginnaaw. waaye cër. bi nga xamante ne war na suñu diggante ak ñoom. ndax bu dul dara tam ñoo ñu féete mag. bu dul dara ñoom ñoo ñu sut àlluwa. yoon la ñu xëcc leen. ne leen imam tafaddal bismillah ndeysaan wallaay. waaye ñoom pour teg war na nit ñi teggin rek. loolu aussi beneen jàngale la. dëgg la wallaay. ñu préféré taxaw ne bismillah. donc loolu aussi. daw di xëccoo ci kanam. matu ko. dëgg la. nit ku nekk la ngay demee mooy sa yéene. innamal a'maalu binniyaat. wallaay. li mbir boo koy def loo si yéene sunu borom loolu la lay fay. kon nga dem ci loolu. def sa yéene. topp ci ginnaaw imaam. te bañ a fàtte rek ne. ñett moo am. waaw. ki taxaw si jàkka ji. muy imaam bi di jiite. yéeneem. bokkul ak yéene maamun bi. dëgg la. yow da ngay yéene. exemple wàllu tisbaar. waaw. nga ne maa ngi yéene julli waxtu sàngam. waaye jiital mbooloo. su ko defee ñi nga xamante ne. wax nañu ne soo mënul yegg fenn fi ci wàllu jàng. waaw soo jàngee faatiha rek. imaam bi moo lay yóbbal bépp rëcc boo xamante ne def nga ko si biir julli. dëgg la. kon war nga yéene ne. yaa ngi julli waxtu sàngam. ba noppi jiital mbooloo. bu ko defee ñi nga xamante ne ñëpp ñoo aju sa ginnaaw. waaw nga mën leen a yóbbaale. yow mi ngi topp ci ginnaaw imaam. si yéene mooy. maa ngi julli waxtu sàngam. roy ci imaam yéene waaw. imaam nag foofu ñu bari est-ce que gars yi den ko def sama classe gi de léeg-léeg dañuy ñëw rek est-ce que dañuy yéenee roy ci imaam. te yéene bi ci la bokk. innamal a'maalu wallaay dëgg la waaw mais yéene. roy ci imaam. julli waxtu sàngam. roy ci imaam. wallaay waaw waaw. su ko defee bu fekkee ne da nga am loo tardé si julli gi. su matalee ba sëlmal. yow nga yeggale. mottali ndeysaan. loolu yëpp ñii dañ ci war a bàyyi xel. su ko defee imaam bi kabbar. jàng faatihaam. waaw. laata kabbar bi sax. imaam moom moo am droit. yàlla may na ko boobu cër. ñëpp taxawee si sàppe yi ñaar ba ñett. mu génn dugg ci biir sàppe yi. ne nit ñi nañu sësante. si dëgg la waaw. nañu sësante. ngir lan. tant que waxul allahu akbar di takbiratul ihram boobu noonu. responsabilité bu am si jàkka ji moo koy. moo koy wallaay dëgg ju wér. waaye ñun ñi nga xamante ne aussi. ñooy maamu ni ñooy toppa ci ginnaaw imaam yi.
war nañ leen war a mën a defal dimbal ci loolu boo ñëwee topp ci imaam nga gis sa mbokk ci wet gi mu wóor na ne diggante oustaz Mbaye ak Mouhamed Baye xaj naa fi ñu yëwénante ñu dugg wallaay loolu yëpp dafay tàppe ay xol loolu yëpp ñu bàyyi ci xel ndax bëri na ay ngëneel yoo xamante ne ni mën nañ ko jële ci julli te julli mbooloo buñ koy wax loolu moom moo tax waaw kon nga ñëw fekkee loolu imaam dugg ci sàppe yi ndax cër boobu la ko yàlla suñu borom def waaye bu xësee ba taxaw ne bismillah képp ku ñëw nag ak noo mën a doxalee lu mënti am nag yaa koy gàddul sa bopp dëgg la ñu xamee ko noonu mu defar sàppe yi ba noppi Oustaz Mbaye wax nañu ne imaam léeg-léeg nga dugg si jàkk bu waxtu julli jot imaam gëstu ne bismillah joxañ Mouhamed Dramé pour mu li xam cëram la si bu ko neexee moom si boppam mu li xaamal boppam waaw doo dem si jàkk ba gis ko déedéet waaye lu nit ñi xamuñu ko lu mën a nekk la wallaay ndeysaan parce que cër bi moom moo ko moom dëgg la léeg-léeg tey jii imaam bu ko defoon ñu ne dafa xeeb ñi nekk ci ginnaaw su ko imaam defoon ñu ne dafa xeeb ñi nekk ci ginnaaw loolu yëpp yeneen beneen sew-sew la boo xamante ne ni jàkka yi ndeysaan wane ne cër boobu am na ko imaam wallaay ndeysaan kon mu dëgmal loolu wax bismillah ñu li xaam mu kàbbar julli ba julli gi pare ci tàmbalee ko ci takbiratul ihram ba asalaamaaleykum wa rahmatullah ak yi si aju yëpp ñu war ko def waaye nga den rek oustaz Mohamed oustaz Mbaye ngeen toog julli ba ne asalaamaaleykum sa diggante ak moom am na lu si dox si ñagas-ñagas te julli moo la indi jaamu yàlla bu rëy boobu moo la indi jaamu yàlla bi nga xamante ne wax nañu ne su baaxee lépp baax na sama góor gi ndeysaan da ko daan wax sama baay ndeysaan waaw mu ne bu julli baaxee lépp baax na dëgg la boobu ñu ngi nekk xale ñu naan paa bi li muy wax nii yomb na trop day teg sa xadis la ndeysaan julli wallaay ndeysaan baaxee lépp baax na waaye ban julli moo baax sukkuraan ban julli moo moo baax baax dëgg la nga dend ak Oustaz Mbaye julli ba waxtu wi jeex ba julli gi jeex doon nuyonteeg moom mais imaam est-ce que loolu kenn sañ na ko ngeen bokk sàppe jàkk yi nii ngeen julli seulement te yow munoo pare jox ko loxo wallahi azim am na du ñu wax loo xamante ne ni suñu dëgg la mais nag loolu bon kon de même ki def loolu na xam ni julliwul jàkka yi ci biir jàkka ji am ci koo xam doo ko nuyu li si am loolu moo si gën a tuuti li am si jàkka yi mais ko kon booy ba mu yem moo si kër gën a tuuti. loolu kuy def loolu na nga yem sa kër julli li am si jàkka yi loolu gën a tuuti da ngeen di dend ngeen doon ñett ba ñeent waaw nga nuyu kii tëb jóg dem mais loolu est-ce que imaam yaa ngi koy gis ñàkkul ne gisuñu ko imaam bu ci teg sa bët wala nga dégg ko war ngaa leeral kat loolu kañ waaw innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna waaw axawaykum dañu bennal suñu kàddu bu ñu ñëwee si jàkka ji kàddu yëpp dañ koy jël jébbal imaam waaw waaw wa allifu bayna xulubikum ci julli gi la bokk si julli gi la bokk ni ñu tàppantee noonu dende suñu xoli noonu la war a dende maase si loolu la ci yàlla jublu loolu la si yàlla jublu wax nañu si njëlbeen sànq ba ñu tàmbali ne li gën a tuuti si julli mooy tàmbale ko ci allahu akbar asalaamaaleykum war nañu fexe tey jii nga nekk ci naqar ñi ñuy fexe fekk la ci li loolu lu mu diis dana woyof nga nekk ci bànneex kat zalika naka noonu say mbokk yooyu ndax baatu innamal mu'minuuna ixwatun mooy wallaay dellu si ndeysaan waat les musulmans sont des frères kenn warul boddi sa morom déedéet kenn warul jànni sa morom lu jar fii nii tey di ngay dogo ak sa morom adduna déedéet ak alaxira yonent bi nanguwu ko amul droit romb sa moroomu jullit ñetti fan loolu mayewuñ ko diine mayewu ko gën jaa gàtt waaw tey jii Le pass loolu war ñetti na fan, war a mën a defar suñu xol kon yaxruju min az-zulumaati ila nuur waaw waaw daf lay génnee ci lëndëm dugal la ci leer leer kon yooyu buy am jàppal ne yow mi sa xol bi am na lu si des si ñagas-ñagas si ay dëgg la métti xol yoo xamante ne war nga ko raxas sa diggante ak sa borom dëgg la loolu yëpp doomu aadama war nañ ci bàyyi xel nga xam ne ne dégmaloo kenn suñu borom nga dégmal te ñun ñëpp bu ëllëgee wa ilayna turja'un ci suñu borom la ñu dellu wallaay bi ñu ñëw sax ñu ngi koy wax ne nit su juddoo waaw ba am juróom-ñaar ba juróom-ñetti fan ñu war ko tudd li gën a kawe ci moom mu di ay kawaram waaw lañ koy dindi ba mu set boobu ñu ngi ko bëgg a xamal ne lu nekk mën na la dab si àdduna ci wàllu cër
waaw waaye liy gën a kawe kawe si ci yow yow. muy sa kawar lañ ko dindi woon ba mu set te ñun ñëpp jaar nañ foofu góor ak jigéen kon nga xam ne benn supériorité amu fi dëgg la. benn autorité booy jaay sa morom amu fi aha li la war mooy képp koo gis nga jàppee que ne moom moo la gën dëgg la waaw yow de yaa ngi dundee loolu wax dëgg yàlla. koo gis nga jàppee que ne que moom moo la yow moom moo la gën soo ko defee noonu di nga mën a ànd ak yow moom sa oyof sa yaatal sa mën a joxe cër. waaye koo jàppane rek yow yaa ko gën du sotti dëgg la ndax ay lébu lañu dëgg la. ndooy laa sant jaañeen bi sama gannaaw la war a topp waaye jaañ laa sant maay imaamu dëkk bi waaye maay wala géy laa sant maay jaraafu dëkk bi yooyu yëpp loolu kontul ci lislaam. xaju fi yàlla waxewul noonu. waaw waxewul jóom nga sant ak faal nga sant. mu ngi noonu waaw donc yooyu yëpp dañu war a mën a delloosiwaat ñu xam ne julli moo ñu yëkkati jaamu yàlla bu rëy ba moo ñu yëkkati ci ay teggin ci ak dal wax nañu léegi ne bi ñuy ñëw si yoon bi ne suñu imaam yàlla na yàlla yokk ko wér amiin di imaam Ali Thiam bëriwul lu muy yëkkati kàddoom di wax diidit waaye li muy jëfe ci jàngaleem moo ëpp fuuf la muy yëkkati kàddu di wax ndax boo ko xoolee rek xam na ne mu ngi jàngale bu rëy ñëw toog si jàkka ji buñ la waxul ne diw mooy imaam wala toogoo bañ ne la bismillah mu jàll sa kanam doo xam ne moom mooy imaam wallaay waaw waaw toog toogaay jàkka julli bu ñu noppee nga tàppoonteex sa morom nuyonte ak moom wax ak moom wax bu teey jëflante ak moom jëf ju rafet wallaay loolu moom moo war jullit digganteem ak moromam ba keroog ngeen di génn jàkka ji comme ni ñu ko waxee bu ñu demee ba toll foofu nag nga génnee sa tànku càmmoñ waaw donc sa tànku ndejoor mooy jëkk si jàkka ji te moo si mujjee nga génnee sa tànku càmmoñ muy jëkk gi tànku càmmoñ jëkk lana abwaaba fadlika yàlla na yàlla tijji ñu suñu buntu ngëneel donc yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel ndax wàllu imaan dafa doon loo xamante ne lu sensible kenn mënul juger nit ci wàllu imaanam waaw man nga ne Haaj Mohamed wala Oustaz Mbaye muslim la ndax yaa ngi jullindoo ak moom waaye ci wàllu imaan da nga ciy maanu waaw al iman laysa bi taxarri wala bi tamanni wallaay ndeysaan walakin bi ma wasee fi lxalbi saddaqa al amal dëgg ju wér ndeysaan ngëm nekkul ci yére yu rafet déedéet wallaay ndeysaan ni ko sama baay bi di def ndeysaan jaraaf yu sundoo yàlla yokk ko wér amiin du foofu la ñu nattee nit ne fii la toll ci ngëm ku dee yóbbuwaale mbébét waaw doomu aadama ku dee yóbbuwaale mbébét comme projet bu àggul ma projet bu àggul yàlla nag moo xam kan lay jël ruuxu doomu aadama waaye loolu yëpp dafay tënku ci ne ngëm gi nekk ci yow waaw kenn mënu la ko seddal sa diggante ak sa borom rek wallaay ndax yàlla moo la gën a jege sa bu mu xol su fekkee ne man dama nekk ak yow bugga la jox cër ci loo xamante ne ñëpp dañ ciy teg seen bët fekk sama xol nanguwul loolu man maa ngi nax sa bopp dëgg la te subhaanahu wa taala bu ëllëgee li nekk ci ngëneel jàkka wax nañu ne jullee ci biir mbooloo moo ëpp daraja ci 20 daraja ak juróom-ñaar te loolu moo si gën a tuuti nga ni ki jullee ci biir mbooloo ëppee na ki julli moom dong 20 daraja ak juróom-ñaar loolu la jar na bi kenn warul absenté ci jàkka kenn warul absenté te li koy indi mooy lan xam na ne tey jii bu ma demee si jàkka ji maa ngi fay fekk Baay Mouhamed rek tey jii am na cër bu mu am si jàkka rek waaw maa ngi fowandoog moom màggandoog moom rek moom du taxaw sama kanam ci wàllu rëy yi nga xamante ne doomu aadama daf koy def mais imaam loolu julli du ko def parce que cër yàlla moo koy jox nit mu ngi noonu imaam falul boppam yàllaa ko fal mais diw xale la wala maa màggandoog wala maa juddu la waru tax nga ni diw waru maa jiiti dafay am loolu du diine mu ngi noonu benn moo la raw ci jàng moo la gën a dégg fiq ñun suñu moroom wala suñu ay rakk yoo xamante ne nii duñ ko taay wax imaam Lamine ñu ngi tuddee baat kat di ko tuddaat waaw suñu rakk la imaam Lamine Diagne imaam Lamine waaye dafa am cër dañ koy doole si yàlla ko jox wallaay après nga noppal sa bopp aha loolu rek moom moo fi ne bu ko defee ñi nga xamante ne ñoo nekk si jàkka ji nga ne leen ci am loolu ndax wax nañu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafay woote ay na jiraan yi ay na jiraan yi wallaay sama dëkkandooy an sama dëkkandooy ndeysaan an sama dëkkandooy yàlla ne woon ci kaw kan la mën a dëkkal mu ne ñi nga xamante ne ñoo daan taxoo ak jàkk
su waxtu bi jotee ñu bàyyi seen yitte yëpp dem joxe seen farata ak charte yi si aju yëpp bu matale ko ndeysaan nee na ñooñu la yàlla di laaj ay na jiraan yi ndeysaan ndeysaan kon loolu aussi beneen aspect la boo xamante ne ni tey jii dem di jullee ci mbooloo am na ko ndax bu ëllëgee nga mën a bokk si ñi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala daf leen di laajte da lay boole ci ñi mu dëkkal ndeysaan waaw mu ngi noonu ci wàllu ñaan yooyu yëpp yi ci aju incha allah xam naa dinañ ci dikk waaw kon su ko defee ñu bàyyindi xaaj Baye Mouhamed mu ñëw jërëjëf ndeysaan imaam Serigne Ibrahima Ndoye la ndeysaan ku sell la ku woyof la macha allah ci woyofam rek leen saafanteet macha allah macha te lii muy wax ni moom lay jëfee dëgg la dëgg la ndax même moom boo dikkee fi ne ku dikk ne day joxe ci moom day joxe boo ko gisee mu dem ci kanam rek xamal ni benn imam nekkatu fa heure boo gisee mu dox dem ci kanam kenn nekku fa ñaare toujours man damay xool ci jàkka ji ñaare bu heure jotee dama ko gis mu la fa day côté wu du nangoo kéet pour bëgg ku dem ci kanam ndeysaan muy ku baax di ku sell macha allah macha allah kuy bëgg ku baax bëgg la dëgg la man sax mbaax a tax ma bëgg la kuy bëgg ku baax ku sell ku nangoo jaamu yàlla ku laabir bëgg la xaw ma nag ku bëgg la neen mais ku bëgg ku baax moom bëgg imaam Ibrahima Ndoye ndax ku baax la ndeysaan ma dellu siwaat ci Baye Mouhamed mi ngi ñëwoon ci ngënee li salaatu fatiha am ndax neen dafa am doole newoon na ni julli ci yonent bi dafa bari façon salaatu Ibrahima bi ci gën a gàtt ñëpp meen ko bi ci mel ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wala sallallahu ala Muhammad mais ñi ëpp ci borom xam-xam yi nee na salaatul fatiha de mooy salaatu bi ëpp doole nga ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa foofu nga tege woon sa baaraam waaw foofu nga tegoon sama baaraam waaye nag bëggoon naa tuuti balaa may agsi ci loolu mu am ci loo xamante ne dama koy rebondir rek seede ko ci waaw imam Ndoye imam Ndoye wax moom yàlla dafa def ni mel nii nii laa ko mës a xame xam nga yonent day faral di wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na benn lumb bu nekk ci nit bu defaroo rek lépp defaru na waaye bu yàqoo rek lépp yàqu na gaa yi na ko lan mu ne leen xol ndeysaan xol ndeysaan moo tax nit buy kàddu wala yàlla yi du ñuy xool li ngay kàddu déedéet waaye li ngay jëf la ñuy xool dëgg la walaay ndax xol bi mooy reflet cër yi lépp lu xol bi di wane rek waaw dina feeñ ci cër yi dëgg la ci cër yi ma war a tax na kuy wax dëgg boo ko déggee sax da nga xam ne kii dëgg lay wax dëgg la ndax loolu muy kàddu moom cër yi sax dañ ciy àndaale dañ ciy ànd wallaay ndeysaan ndax day oyof ci moom ndax kooku noonu waxkatu dëgg rek ndeysaan la mën a ne moo tax loolu it man maa ngi ko koy seedeel te di wax it ci li nga xamante ne moom mu ngi koy nettalil ci jàkka oustaz dafa am loo xamante ne nit ñi dañ koy faral di fàtte tuuti ci diine waaw diine amul lépp loo xamante ne ñu ngi ko ciy def te tàmbale wuñu yéene yéene nag damay laajte ba xam ndax ci tànk la nekk wala ci loxo dëgg la laaj bi delloowaat na la ko wala ñu del ko imaam Ibrahima Ndoye ba xam yéene ci tànk la nekk wala ci ay loxo la nekk ndeysaan xam nga bu fekkee ne yéene moom ci xol la nekk kon foofoo war a njëkk a defaru dëgg la foofu bu defarul rek des na bul ni bu fekkee kay da nga naa yéene ci xol la nekk dëggal ko ndax boo ne bu fekkente ni ki lay digul mën na jàpp ni loolu kii mais yéene ci xol lay ne waaw kon boog yéene it ci xol lay nekk te dafa am loo xamante ne mbir mu sew la man dama jàpp ne ba léegi ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci diine bi du ciy dund waaw le fait que it mu nekk obligation moo tax nit ñi di dem jàkk yi di julli ji man noonu laa ko jàppee waaye bu fekkoon ne kenn ku ci nekk it li la ci war muy ngëneel bi ci ne waaw kenn ku ci nekk bu ko warloo woon ci boppam rek moom dinay jug di dem jàkka ji it te yi nga ko ci wax yëpp dina ko ci def ci boppam te du laaj kenn wala du ko defee naka sudul noonu ndax li ñuy wax rek islaam li iman ak ihsan dëgg la benn bu ci nekk rek ak nuñ ko koy wanele gannaaw islaam moom iman moom moo ci nekk iman nag moom ngëm la ngëm nag ci xol lay ne moo tax nit bu amee ngëm rek pour mu dem ci ihsan day yomb dëgg la am ni ñu ko waxee noonu la koy defee ndax lu war a tax imaanam boobu moom moo koy may ndax niñ ko xoot tracé waaw ci noonu rek ci la war a doxee masalan tey ñu dem ci jàpp waaw da ngay gis des fois nit koo xamante ne mi ngi téye seta la war a jàpp benn sax yow boo tàmbalee sax dañ naan da ngay yéene ba léegi maa ngi dugalaat yéene bi waaw
kon kay ñi ngi bëgg xol boobu noonu mun a defaru. mën a def dëgg ci wér. kon yow bi nga amee yéene rek ndax xam naa ne xol mënuñ jël ndox sotti ci. déedéet. déglu leen bu baax li muy wax internet yi. ma ne xol. xam nga mënuñ jël ndox sotti ci. ci xol bi waaw. waaye moom mun nañ koo jaarale ci loxo. moo tax buñ la teeloo sotale kay yow it booy sotti. dañ naa da nga war a wax it façon yéene. jàpp leneen. loo xamante ne luy lore la. dëgg la. waaw façon wax. laa ilaha illallah. sottete fa suma xool luy lore wala waaw di ca gaañ kenn fasuma dégg it waaw luy lore fasuma dox it foo xamante ne laa ilaha illallah xekk moom imam indi nga xekam bu yéeme jeexal na wax di yéene boobu nga xamante ne amoon nga ko ci xol moom li ñu wax ne la léegi nag fexeel nag mu ñëw ci cër yi ndax xol bi comme que moom mënu koo manifester waaw waaye moom deret buñ ci branché it moom mun nay tax cër yi benn bu ci nekk di koy manifester kon nag nit ki bu defee nii rek ne fas suma yéene te leneen loo xamante ne luy yàq la ba pare it boo ci yemay benn sax masalan waaye nag dañ la koy defloo ba defal la ko ñett dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek a baax ci ñun wallahi lazim Baye Mohamed doguma la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amalikum waaw yàlla du xool seeni melokaan ak seeni jëm walakin yanzuru ila xulubikum yàlla xool lay xool dëgg la kon loolu mooy cëslaa yi ñu bàyyi la nga yëg ndeysaan jërëjëf allahu akbar allahu akbar kon nag nga xam ne loolu dafa nekk lu am solo moo tax tey ki nga xamante ne jàpp na ba pare waaw moom ci biir jàppam moom mu pare jàpp ba léegi yëgul na ne moom xolam dafa war a set kooku jarut muy dem jàkka jarut muy dëgg la wallaay jarut muy dem ndax dem boobu muy dem jàkka liñ ciy soxla moom mooy que ne moom mu xam ne wallaay ndeysaan li nga xamante ne moom waxoon na ko ne moom setal na ko waaw lenn ci moom ci cërëm yi ñu ne ko léegi demal ci jàkka ja nga pratique ko laa ilaha illallah kabaruk aramal wallaay lenn lu ci ne ci cër bi it moom it dina jëf mouvement boobu noonu ndax yow yaa ko waxoon ne ko ne setal naa sama cër yëpp ñu ne léegi nag kon jëfal di war a tax ñi xam ne ne sa cër yëpp setal nga ko setal nga ko ndeysaan moo tax seetlu rek bu ñu paree ci julli fu ñuy daanale asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah nit ki buy jóg rek lépp lu mu war a di jëf rek mbaax la war a nekk wala ngëne li nga wax ni texte alxuraan la suma juumal inna salaata tanha anil fahsaa'i pour bon bu ma déggee pour résumer rek li nga wax man jàpp naa loolu laa ci war a déggee imam jërëjëf soo tët loolu moom moo ci waaw kon boo julee fa pare rek julli gi war na dem ba yow waratoo waxati lu amul waratoo jëfin daal naka si dul noonu daal tënk nañ la ci tisbaar rek tàkkusaan tënk nañ la ci noonu ndax yow bi nga demee ba setal say cër ba pare waaw yow dem nga ba pratiquer it ba ne salaamaaleykum wa rahmatullah ci jàmm rek nga war a dox ba ngay génnaate ba tàkkusaan di ñëwaat ba ngay dem di jàppaat waaw di ko defaraat ci jàmm rek nga war a dox la ilaha illallah wallahi lazim ci jàmm rek nga war a dox kon nga xamante ne loolu noonu yéen mais imaam doy man bu ma ko déggee kon daa mel nit ñi jullee gunde man daal bu ma déggee li mu jàngale nii moom mooy dikkaat rek si li ma doon wax sax li góor gi doon wax bu julli baaxee lépp baax na waaw dafa mel daal jullee bañ julli ban ba waaw suñ jikko yi daal ni mu mel daal dafa mel ni jullee gunu yonte bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne awalu ma yuxaasibu yowmal xiyaama as-salaat ndeysaan mooy wax jooju mu doon wax noonu waaw ndeysaan nga nekk xale jàppane lii waxu lan la waaye boo demee ba jàng di nga xam ne la mu doon wax noonu wax yonente alayhi salaatu wasalaam dëgg la ci biir julli gi mu ngi koy yëgse léegi waaw bépp éloge boo xamante ne nit mu ngi koy defal nit sooy xool da nga koy gis si julli tey jii boo demee ci wàllu gendarmerie ak yu ni demee waaw bu seen chef ñëwee da ngay gis ñu def nii ñu tooj dëgg la waaye am na ku leen gën a màgg muy borom subhaanahu wa taala dëgg la loolu lay waral nga yëkkati sa ñaar loxo arma allahu akbar laa ilaha illallah waaw jàpp lépp loo jàppoon ci wàllu àdduna def nga nii bàyyi mu rot mais imam est-ce que jaadu loolu imam yi firi ko imaam yi ngi koy firi est-ce que ñoo ko firi est-ce que du imaam yi dañu ñëw nii rek daal di dem mais war na noo firi nii loolu lay signifié moom mii la jiite waaw xam na ne du dara te bu ëllëgee am na ku muy amal rendre compte muy boromam subhaanahu wa taala mu allahu akbar
lépp lu mu jàppoon ci wàllu àdduna mu bàyyi mu wàcc. am na ñoo xam ne tey chinois yi bu ñuy nii da nga leen gis ñu def nii. waaw ñu courbé wu. lan moo gën a mat rukkoo. déedéet lay nga rukkoo. dëgg la jàpp sa ñaar. waaw waaw. jàng li ngay jàng. siggi. dem mu rot si suuf. wax nañu ne foofu na nga gën a jege suñu borom subhaanahu wa taala. bi nga sujjóotee. subhaana rabbiyal a'la. loolu yëpp ay sabbal yoo xamante ne nii. waaw yaa ngi delloo ki nga xamante ne mooy borom bi subhaanahu wa taala la mu moom. bëri na li ñuy def si julli wax nañu ko. waaw bu ñu yemoon exemple ci jàng fatiha. su paree imaam comme ni nga ko waxee. firi fatiha rek. waroon na mën a tax doomu aadama bu jógee si julli xam na ne si lu rëy la jóge. mais imaam nag man doguma la. mais sallallahu alayhi wa sallam moom bu musaana sëlmal daan na def tuuti bayaan donte juróomi minute wala wala ñetti minute. ndax donte ne nit ñi ci ay soxla lan ne. mais jaadu woon na ndax léeg-léeg ci jumaa rek lañ ko def bisu àjjuma. mais man daal jàppan naa ni daal waxtu wu nekk. imaam yi war na nan di rappeler nit ñi julli. ndax comme yow yaa ni. yonent bi nee na julli la ñuy jëkk a réglé. bu baaxee lépp baax. waaw kon war na noo jàngal nit ñi julli ban xam julli dëgg-dëgg. ba xam ndax julli am na lu mu saf nag. ñu ci bari sama classe ga xamaguñu vitamine bi am na lu mu saf. mais kon imaam est-ce que waruñu yow boo julleetee ba sëlmal est-ce que warutoo leeral julli li muy def ci nit. yow mi jóge ci jàkk ji waratoo dem mukk di romb sa soxna di ko bañ a nuyu. wala nga romb beneen nit wala nit ñëw ne la tey awma dépense nga am loo yor di ko bañ a jox. est-ce que yooyu jaaduwul ku sëlmal donte ñetti minute ngeen di ko jàllale. waaye lu ci nekk rek. ña nga xamante ne ñoo fi di ay kilifa. ñoom ci loolu la ñuy tënku ñun amuñu boobu privilège. léeg-léeg nag ñu rëccale. bu occasion amee ñu wax ci lu demee noonu. comme ni nga ko waxee rek bëri na lu ñu mën a bëri jariñ. ci wàllu julli. ndax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala dafa daan wax ne. am na loo xam ne li yitteelul suñu borom subhaanahu wa taala. walaa kay la yitteel. waaw. julli saar bi ngay jàng. ak neexal baat bi. waaw yooyu yëpp c'est bien beau. waaye moom la mu daan wax rek. toujours. la prière si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens. Malheur à ceux qui par ignorance deviennent des victimes. Car la prière est à l'homme ce que l'engrais est à la surface du sol. Où il l'améliore ou il l'écrase. kon c'est une question d'éducation mystique. maanaam li sunu borom li ko yitteel mooy. balaa ngay julli sa fan nga nekkoon. très bien. wala yow boo jullee ba pare fan nga jëm. fan nga jëm dëgg la. yaa ngi soog a ñëw nag imam. yaa ngi julli se. waaye yaa ngi dëgmal ndaw si nga xamante ne tey jii. sa xel mi yëpp tey jii yàlla may na la soxna sax yaa ngi am ay programme yu ñaaw sa diggante ak moom. di déet waay imam. yaa ngi julli. yaa ngi dëgmal. génn si jàkka ji. dem jublu ci loo xamante ne yaa ngi lor sa mbokku dëkkandoo. yaa ngi julli. yaa ngi pare dëgmal loo xamante ne boo demee yaa ngi toog foo xamante ne yaa ngi fay toog te yi ngeen di wax si doomu aadama. imaam kooku da doon entraînement waaye julliwul. mais tant que mu ngi ñëw si jàkka ji dañ koy considérer comme jullit. dañ koy considérer comme jullit. yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ne. soo demee ba nga xamante ne mënoo tàggoo ak toog ci mbedd. na nga sàmmonte ak charte yi. waaw te dañ la wax ne la mbedd ñu ne la mbedd dafa am charte. mbedd nu mu amee charte. si ku gàtt dégg-dégg. waaw. waaye yow mi toog ci mbedd mi war nga dem sa bët. loo xool benn yoon bu mu ñaar. surtout loo xamante ne tey jii fu nekk la du jaar. bi si njëkk sax mooy nit romb la nuyoo ndax wax nañu ne nuyoo sunna la. waaye fay farata la. waaye léeg-léeg nga gis ñaar nekk ci deru nit. ba nit su leen rombee nuyoo. duñ ko tala fay. kon na nga sàmmonteex toogaay bi ngay toog ci mbedd mi na nga ko sàmmonteeg. yàlla nag day defal sutura doomu aadama. léeg-léeg man dama naan yàlla defal na ma ndimbal. waaw fa ma daan toogee donte que ne am na lu tuuti lu mu fay jariñ sax. juróomi minute wala fukki minute yooyu su ma fa toogee jëm ci mokkal benn ayal alquran. dëgg la waaw. wala jëm ci mokkal benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. donc yooyu yëpp am na yokkute boo xamante ne nit ki moo war a def yitte ci tolluwaayam moom. nit ki moo war a def yitte ci tolluwaayam. dëgguma la jullit bi ñaari place la am. place bi muy tóoree ñaqam pour am lu mu dundalee njabootam. ak place bi muy déyoo ak boromam.
moom la Seydi Hadji Malick daan wax dirhamun lil maaj waaw wa zaadin lil maad dëgg jokran li mu daan sonne mooy lan dërëm bu mu sonne yóbbul ko ay njabootam ndeysaan ak yiw bu mu sonne jiital ko biir bàmmeel te yiw ci biir bàmmeel ñi dem tey jii di ay yiw di leen fa fekk ji bu doon démb doon tey danañ dellu siwaat di sàkku ay yiw Oustaz Mbaye ci biir loolu xamuloo ne tey jii la ngay jël di ko dundale sa njaboot soo leen ko xañee yàlla daf lay gën a xañ njaboot gi nga am mu néew mu bari fekk yaa ngi leen di bégal di def ba def loo mënul sunu borom daf lay gën di may parce que al aqrabu awla dëgg ki gën a jege nit nag dañ koy wax ni dëkkandoo nangam ak nangam waaw waaye sa njaboot amul lu la gën a yey ci ñoom nga génn ci biti di may ay 2000 5000 jox sa soxna ñeenti téeméer dépense teg ko coono boo xamante ne nii tey jii ak ni situation jamono bi mel ak dëkk bi financièrement économie bi ni mu demee kooku teg nga ko fitna dëgg la teg nga ko coono te moom nga war a gën a mën a jàppale ci loolu nga xam ne lépp loo yuutu rek yàlla daf la si defal ndimbal kon loolu aussi beneen aspect la boo xamante ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel ci wàllu jàkka ñi nga xamante ne maanaam noonoo yi ci am waaw ak fiiraange bi ci am soo ñëwee taxaw di xool kan moo nekk ci kanamu minbar bi la ilaha bu dee Oustaz Mbaye la nga delluwaat naa ko dem tit loolu yëpp da ngay gis ñu di ko dund ci waaw mais xanaa bon julli gi ngay julli sax xanaa di pour yàlla yow julli loo imam bi yàlla ngay julli moom nga jox affaire bi wala déet parparloo bi am si jamono wax nañu ko sànq ne li nit ki li ko gën a kawe tey bu ëllëg bu juddoo ba am juróom-ñaari fan moom la ñuy dindi ba mu set xuuf mu di kawaram nga xam ne jaar nga si jaar naa si keneen ak keneen jaar na si warul mën a tax ñuy rëyalante mais imam est-ce que nit ñi den dem ci armée li léeg-léeg ndax dama jàpp ne armée li boo dikkee gis ñu tëdd bu dee xam-xam am na ku la ko ëppalee bu dee alal am na ku la ko ëppalee bu dee daraja c'est comme ça moo est-ce que ñoo ngi dem ci armée li imam wala est-ce que gëm na nit ñi dee am na gëm nañ ko gëm nañ ko nit ñi gëm nañ ko waaye imam bul wax lu ci mais nit ñi bu ko gëmoon du ko kii wala nit Mohamed ku nekk xam na ne sa bés dina jot waaye dafa tolloog ne lu nekk rek da nga si amul dégg-dégg xëj na léeg-léeg xam nga yonent moo joxe ni jullit dafa war dem ci ay armeel ngir mën a fàttali aha waaye gis nga sëy sax waaw li aju ba sëy am waaw da nga si war a jàng xikma suñu borom subhaanahu wa taala aha nit ki warul mën a yéemoo si dëj kese waaye ki nga xamante ne tey jii ëmb rek exemple nit ki ëmb jigéen war na lor ah wax nañ alal wax na dëgg ju wér difficulté ci kaw difficulté te yow bi ngay sëkk ak moom nee nañ si tox ndox moo xamante ne ndox mu doyee di la su taasee si yow yaa ngi fexe dem di ko dindi ji dëgg la kon nga xam na ne doomu aadama fi ko yàlla jaarale su xooloon loolu rek war na war a mën a xam na ne yàlla bu ëllëgee kenn du ko rëcc yàlla du wax di weddi boppam falyunzir insaanu mimmaa xuliqa خلق من ماء دافئ ndeysaan يخرج من بين الصلب والترائب laa ilaaha illa إنه على رجعه لقادر ndeysaan يوم soot تبلى السرائر ما له من قوة ولا ناصر ndeysaan soot صدق الله العظيم ndeysaan yàlla rendez-vous am du tardé ci dara déedéet nga nekk ak sa soxna ana yow ana man tey ji yàlla def tey ji si benn baat mu di xutba bi ñu def yàlla boole leen loolu la ku mu doyul dara waru la doy nga xam ne ba ngay judd fekkewul waaw moom bi muy judd yow fekkewoo man ngeen ànd nag di def lu leen neex waaw laata sëy di am seen diggante waaye bu loolu xësee ba am la ñuy wax ne diw te la ñu wax ne si sëy lu ñu war a siiwal la waaw sart la ci charte la lu ñu war a siiwal la tey jànq bi ngay gis si mbedd mi muy dem ak a ñëw xëñ na ngay am benn xel muñ kii ak moom si moom tey jii buñ demee ba nga xamante ne lii ne war si jamono yi sax am na ñoo xam ne lañ doon mandargalee ñi nga xamante ne ñu ngi ci buumu sëy ngir kàccoor yi mën leen mën a xàmmee bañ di wax ak ñoom
waaye fi jamono toll léegi tey tey jii ba musuma ko xam kañ bu njëkk am na alaama yoo xam ni ay allaam ay kii ay mandarga yoo xam ni xamante ne ku nu gis kii xam ni mi ngi ci buumug sëy kañ ndeysaan soo léegi nii ñi nga xamante ne ñoo gën a ñoo nekk si buumu sëy sax ñooy def ay melokaan yoo xamante ne nit di leen gis di leen dab di leen laaj ndax vous êtes marié ou pas dirit kay la ilaha illa kon loolu yow sa wàllu bopp yow jigéen yaa ngi doyadal sa bopp te yëguloo ko te nga nekk si biir néegu sëy sëy nekk loo xamante ne du caaxaan wax nañu ne nit su jigéen su jullee waxtu juróomam woor weeru koram génne asakam jëkkëram borom këram gërëm ko su génne àdduna su deewee aljanna la jëm wallaay waaw ndeysaan keroog ñu ngi koy nettali dafa am si jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam soxna yi dajaloo ne yonente bi yow daal da nga jox privilège góor ñi temps bi nga leen di jox ñun jigéen ñi joxuloo ñu ko yaa ngi nekk ak ñoom guddeeg bëccëg di waare di defee nangam ak nangam yonente bi sàkkal leen bés di saan soxna yi toog ñu waxtaan ak ñoom waxtaan nañ ci domaine bu ne waaye mu leen di garantil ne képp koo xam ne yaa ngi si néegu sëy yàlla may la si 3 doom yu jigéen nga yar leen yar bu baax ba dugal leen ci néegu sëy nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla dafay wàccee kiiraay sa diggante ak safara laa ilaha illallah kon al madrasatu huwa al ummu huwa madrasul ula te yëpp nee nañ jigéen mooy première école ndeysaan waaw yaa mooy école ndeysaan mooy première école bu njëkk bi yow dañ la gis fekk la ci yar jëlee la ci yar nga war a jël yar boobu transmettre ko sa njaboot loolu moom moo la war yow même léegi jigéen ñi dañoo xaw a yàlla baal ci ñaa ko war a wax lu mën a am rek ñàkk xam seen cër ñàkk xam seen ñi cër mu ko wax daal waaye xam naa daal jàmm dóob loolu yëpp tey jii yàlla cër yooyu noonu mu ngi ko defal jigéen te yàlla daa teral jigéen yàlla daf ko teral nee na jigéen bu toppee loolu noonu su ëllëgee bu deewee yow ma la xiyam bu ko jëkkëram gërëmee moom la ba wóolu ba moom la dénk ëmb sax dénk ko góor dëgg la ndeysaan ana aaya yàlla ba innamal muslimuuna wal muslimaat wal muminuuna wal muminaat wal muminaat ba fa mu jeexee fu mu tudd ko tudd bu jigéen aadallahu lahum maxfiratan wa ajran karima yàlla li muy dig doomu aadama bu góor loolu la dig jigéen kon war nañ xam ne ne jigéen am na cër si jamono am na cër boo xam ne yàlla ne leen diglal darul rek góor ñi ne lii ak lii dañ leen ko defal waaye ku am boobu yitte su ëllëgee subhaanahu wa taala dina defal la muy defal góor ñi léeg-léeg mu defal jigéen sax lu ëpp la mu defal góor te loolu yëpp tolluwaay la yentu yàlla léegal Sayyidatuna Mariama kay àgg na foo xam ci niveau lekkam di jóge àjjana bu ko ndijaayam Zakaria musaan laaj foo jële lii mu ne ko ci yàlla la jóge ci suratul Maryam yàgg na soo demee te ci njàmbaaram ak góorgóorloom ci la ko sunu borom subhanahu wa taala tudde ab sóoraat yaakaar naa waaw pour maa ngi lay dog sax waaye entre parenthèse la ndeysaan ndax yaa ngi fu am solo ci jigéen ñi jigéen ñi war nga leen ne dillu sot nag bu baax quoi ndax école mooy jigéen waaw jigéen moom mooy lépp waaw moom la ñuy wax ne mooy le monde en miniature ndax lépp lu yàlla amoon rek moom dénk na ko jigéen waaye nag xam naa nag des fois wolof moo tax wolof dafa doy waar kàllaama bu yéeme da ngay dégg ñu ne la ji génn loo ko ji rek mu lay génne la xaw la ji génn ji waaw génn loo ko ji rek li nga ci def la lay joxaat loolu la lay génne kan moo koy ji borom këram moo ko ji wala waajuram waaw bu fekkee ne doom ji la moom waajur ji moom moo ko war a mën a ji bu fekkee ne borom kër gi la moom mooy ki war a ji moom soxna ndax doom ji it moom fa lay bàyyi ko kon lépp nag moom ci moom ci lay tàmbale moo tax ñu naan lépp it jigéen waaw mi ngi bàyyi ko ci ween bi nim men rek lim imbi noonu lay men moom ni mu mel noonu la doom ji mel kay transmission lay doon dëgg la transmission lay doon waaw texte albaladu tayyibu yaxruju nabaatul alquran wax sukran waas ndeysaan ni dëgg mu la mel rek li mu imbi it moom loolu lay melokaan boobu noonu moom ci lay melokaanu moo tax daf ci baax jigéen yi ñu leen di faral di leen di dimbali pour ñuy gën a mën a xamaat ñoom seen bopp gën a mën a di feguwaat
ndax ñoom ñoo am lu góor sax amut jigéen rek mooy ki sañ a yëkkati loxoom ne man ëtt bii nii dinaa fi jur wàllu yu yàlla dëgg la loolu góor mënu ko kon nag kooku noonu mooy ki war a sàmm mooy ki war a iir moom mooy ki war a yërëm ndax loolu yëpp moom mi ngi bàyyeekoo ci moom ci biir baatu olof tamit nga baal ma waaw boo déggee ñu naan soxna si maanaam maanaam mooy ku tiire waaw comme flèche nga tiire nag dinañ xam fan lay dal ndax yow di nga atteindre cible bi waaw wala déet dëgg la baatu soxna loolu ko indi li nga maanaam soxna yow li nga soxna anamu lan la ñu xool ko sa njaboot shukran allahu akbar laa ilaha illallah non gan yéen da ngeen di ñëwaat fii soo tit da ngeen di génn ay points yoo xam benn bu nekk doy na sax émission dëgg la waaye noonu la mbiri mi moom comme li nga wax rek xam sa diine la waaw te xam sa diine moom daanaka lépp daf ciy bokkaale ndax nit ki moom loo xamul rek mënoo ciy jëf niñ ci war a jëfee dëgg la waaye boo ko xamee dina la mën a dimbali ci lu bëri xam naa nag li des ci émission bi moom bëreetul waaye dina am lu ndaw loo xamante ne dama koy sànni rek léegi ci li nga wax ci war a dem bàmmeel waaw wala armeel yi ñu tax nit ñi du ci war di dem dañoo xamul rek mais bëri na ci ay wàllu yu yàlla yoo xamante ne amoon na ci kenn koo xamante ne dégg naa bu nit judduwaan ci dëkk moom dafay jooy waaye bu nit gaañuwaan moom dafay ree ñu mës ko laaj la yow lu tax yow bu nit gaañoo rek yow ngay ree mu ne réew ma dara dama xam ne benn nit boobu noonu gaañu dimbali na tund bi yëpp ndax ci deewam boobu moo tax ñeneen ñëpp tàmbali delluwaat ci yàlla ndeysaan dëgg la dégg nga wax jooju si dëgg la bu dee une semaine sax man mi doy di wér sax dinaa dem di jàkka ji di kabare yooyu yëpp waaw ndax lu tax am na koo xamante ne dañu ngi noonu ni du koy waaj a rob dëgg la kon ñu fa nekkoon ñoom ñëpp dañuy delluwaat ci yàlla moo war a tax nit ñi ci biir jaale bi ñuy dikk ñoom di koy jaale da ngay gis ne ñoom ku ci nekk ak fi nga mën a di bàyyee ko yow boo ñëwee tiitaange ngay indi dëgg la loolu tax na boo delluwaatee sa kër da ngay fexe xooli yow naka ngay feguwaatee moo tax ñuy faral di wax naan nit ki bu am nan gan ñu ne waaye gan ñu mel ni mosu ko am njëriñ rek moo tax nit ki ñu koy faral di wax ne ko ne des fois baax na mu toog ak boppam def autocritique fexe xoolit moom li nga xamante ne moom mooy li ko warloo ak diine bi moom mu fexe gëstu ci waaye lu koy mën a dimbali ci loolu rek li yonent di wax rek nit ki jullitam li mat fekk lu mu yéene boppam yéenoo ko moromam baax na ci nit ñi xam ne li na kenn tekkiwul dara ndax yàlla rek fi ne te kenn ku ci nekk am nga sa bés te sa bés it mi ngi lay xaar moo tax baax na des fois di dem ci armeel yi di ziyaara ndax loolu dalay mayaat xikma nga mën na fàttaliku ne bësañ ci bës yi yow it di nga mës a agsi fii nii te it di nga mës a tëdd fii nii te nag ci biir fàttali boobu noonu moom moo lay mën a dimbali it ba repêché la yàlla mën lay dimbali repêché la waaw moo tax ma ne la armeel bërëbu repêchage la bi yàlla di repêché loolu tey bu ma ko waxee masalan ndaw bi nga xamante ne it na mi ngi ci diggu dooleem xëy na mag bi ni muy téye diine moom mun na koo bañ a téye noonu waaye ñu ci bëri ba leen yàlla bëggee repêché day fexe di la xool ni mu leen di jubloo ci armeel yi jubloo ci armeel yi mooy que ne dina am kenn ci seen dëkkandoo yi bu dul yaay ji papa ji wala maam ji ku jege ci moom moom lay jël rek dëgg la bu ko jëlee rek automatiquement kooku it dina tàmbali di góorgóorlu ci yoon bi loolu daloon maam Ibrahima Xalilullah ndeysaan bu ma waxee ne dafa bëgg àgg ci yàlla na ko nag Ibrahima Xalilullah defal nànk nag man boo bëggee àgg ci man fi ma xaj foofu dafa xajal kenn de xam nga doom dafa sax ci xol waaw ndeysaan waa fi doom xaj noonu dëkkuwaayu kan la dëkkuwaayu yàlla la de dëgg la wallaay ndeysaan sa tet waaw yow ko dund lu mat 125 ans yow mosoo am doom ndeysaan waaye bés bu la ci yàlla mayee benn fi nga koy dugal doo fa dugal kenn dëgg ji wér fu nga ko dugal noonu foofu dëkkuwaaye yàlla la dëgg la ndax yàlla ne xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bu sell kon foofu dëkkuwaaye yàlla la moo tax mu ne ko loolu foog nga teggi ko rek moo tax des fois ni dinay génn ci biir kër sax mu yaakaar ne ne li yàqu la fekk na déedéet boobu yàllaa ngi defar moo tax yàlla lim def rek moom mooy li gën kooku noonu muy rocc it ni mu koy roccee noonu la nit ñi du jubloo yàlla dëgg la
dëgg la ndeysaan. dégg nga wax ji de. si dégg naa la bu baax. waaw moo tax loolu daf ci am solo. la fadma yaqdi ilaay bi mulki la Seydi Hadji Malick wax ci zajrul xulub. daf ci am solo daf ci am solo. moo tax it nañuy faral di góorgóorlu. loolu daf ñuy dimbali. te léegi rek bi ngay présenté it bu may dégg it yaa ngi wax naan yaa ngi def nekk ci école bi ñuy wax Nafoore bu Alma Omar Foutiyou Tall. waaw moo tax moom mënuma ko ñàkkaa ba ñu. Cheikh Omar Foutiyou Tall wallaahi lazim dëgg la. te moom ci lenn rek laa koy tuddee rek nit ñi mun koo bàyyi xel. moom bëgg diineem moom. moo ko jaraloon moom waxtu bu nekk muy dugg xel wu moom di laaj kan moo war a nekk sëriñam. loolu yomb na suñu jamono juñ toll nii. la ilaha waaw moom pour mu xam sax moom kii war a ànd ak moom wala sëriñam. da ko jaral moom muy dugg xel waxtu bu nekk it muy julli rek. di ñaan yàlla di ñaan yàlla di ñaan yàlla di ñaan yàlla ba yàlla wane la ko ne it kii nga war a mën a jàpp. ndax moom leer na ko ne it ne diina bi it fu mu nekkoon ba léegi moom mi ngi fa. te it nag képp ku tegu ci yoonu njub rek yàlla moom mën na laa dimbali. te bu lay dimbali it moom it du ñëw rek ne la tiire déedéet. ci loxo yi nit la koy jaarale wallaay waaw. moo tax it moom it noonu la def. waaye yitte boobu noonu mu am. baax na ci jamono ji it nit ñi amaat yitte boobu noonu jëmale ko ci diine bi ndax loolu dina leen mën a dimbali lu bëri. jërëjëf Imam xam naa ñoo ngi ci fin bi mais dina am foo xam ne fa lan war a jeexalee. masalan comme réew mi Imam fi réew mi nu dëkk nit. du politique nag ndax politique sax. politique ci diine la bokk. Cheikh Omar fu Seydina Omar daan na politique. parce que même yonent bi sax di daan politique. dégg nga. te Omar ibn Khattab moo indi lempo ci. l'islam ak yeneen mais masalan fi mu ne boo doon ñaax nit ñi fi réew mi toll ci jaxasoo bi xam ngeen ko yéen gis ci télé yi Sonko léeg-léeg ñoo ngi yóbbu ñoo ngi indi bon ndax kooku boo si indi ñi ci diine wala lan nga leen mën a dimbalee Imam ak Macky Sall kan moo ci war a kit ndax réew mi ñoo ko moom nag kenn du ñëw defaral nu ko ñun ñoo koy defaral suñu bopp te ñoom moomuñu ko ndax Sonko moomu réew mi Macky Sall moomu réew mi ñun ñi fi dëkk ñoo ko moom foofu xam naa ni mooy nekk ci suñ fee daal ba xam foofu daal ban jàngat ak loo ci mën a ban yan conseil nga ci jox daal nit ñi naa fi ñu sos yeggalee rek mooy Haj Mohamed li mu wax léegi ñu dellu si li nga expliqué léegi sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne xalaxal insaanu xaluqa waaw maanaam dafa bind nit ci loo xamante ne dafay gaaw a fàtte waaw te fàtte nag xaju fi huwa allazi axrajakum min butuni ummahaatikum laa ya'lamuuna shay'an dëgg ju wér ja'ala lakum sam'a wal absaara wal af'idata qaliilan ma tashkuruun ndeysaan ñii di sant sunu borom ñu néew lañu waaye Cheikh Al Hadj Omar mi mu fi tudde léegi dafa doon def loo xamante ne nii il faut ñu bàyyi ci xel dafa daan wax ne mu seen ndaw muy ñax moo ko gënal mu seen ndaw mu ŋàbb kurusam Imam loolu di nga ko bëri na ay jihaadam yu mu doon def waaw su fekkee ne ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi si kambiseeg yu demee noonu waaw daf leen di dajale yóbbu leen ci xare ñaata yoon la ñu dégg ne ñaata xare la def Cheikh El Hadj Omar nee na nga ñu rey la si xare moo gën nga toog nekk chômeur defuloo dara dëgg la way waaye mu seen ndaw muy ñax nee na moo ko gënal mu seen ndaw mu ngàbb kurus ndax ndaw su teelee ngàbb kurus rek ne dafa dëgg ma sunu borom rek dina am lu bëri loo xam ne daf siy péché maanaam bëri na après bu ëllëgee looy yaakaar si doomu aadama ni yow nga koy yaakaare waaye bu fekkee ne yow sa ñax nga jiital loo xam ne yaa ngi koy sonn ngir yóbbu sa njaboot boole kaax li nga xamante ne moo di lii loolu moom du wàcc doomu aadama ak koo mën a doon ndax laxat xalal insaan fi kabadin ci ay difficulté ak jafe-jafe la sunu borom bindee nit doomu aadama wa maa xalatal jinni wal insi illa li yaabuduni ngir lan ñu topp sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu fi indi waaye parparloo boo gis tey jii lu mel ni moo ko indi parce que dañu wax ne féete aayul parparloo moo aay tey jii nii koo manti féetal ak ku mu manti doon muy nga xam ne parti au pouvoir la ak opposition lépp loo ci def muy di ndaw da nga ciy demee ak sago ak xel comme que wax nañ ne carte yi mooy fal mooy folli jarul xuloo ak xeex jarul si sama gis-gis jarul manifestation ndax su la yitte tënkee xëy na doo tal yenn yi si kii ndax mais ñii xeex lan moo tax ñoom ñuy xeex ñaari man de yéem na ma ndax man mii sama wàllu bopp mais man ni dama jàpp ne Imam est-ce que du
moom day protéger boppam moo ko tax muy xeex ndax dafa jàpp ni maanaam dañ koy reyee pour du dem candidat bu ko defee ñi muy àndalit bañ ñu reyee ko est-ce que du loolu ko tax di xeex wóorul damay laaj nag ba xam mën na nekk ak question yooyu yëpp maanaam si tolluwaay ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw waaw tey ñoo si mën a gën a xuus man wàllu politique wax dëgg yàlla sawaruma si noonu dëgg mënuma si wax loo xamante ne ndax doo aussi politique ndeysaan maîtriser wu ma ko aha lu si manti am daal lu si manti am na si nit ñi demee ak sago war na présenté wu ou pas bés bu jotee mu présenté wu mais boo leen dénk ñoom ñaar ñi ko seqit nag it ban dénkaante ngay joxe diggante même ki jiite muy Macky Sall ak Sonko mi nga xam ne it moom it toujours mi ngi yëngal ñoom ñaar boo leen doon dénk loo leen di dénk pour ñu xool seen diggante yàlla ak ba ci ñoo ko it waruñoo sacrifice nit ñi ngir c'est intérêt personnel Macky Sall waru ko def mais Sonko waru ko def ñaare boo leen doon dénk foofa soxla nañ ci dénkaane mooy lan njiit bi nga xamante ne yàlla moo la ko defal dafa am àpp rek su jotee muy gaaw mu yéex da nga wàcc sa morom ñëw toog bu fekkee ne yàlla dafa dogal ne tey jii fii ak nangam 2024 Sonko mooy nekk candidat wala moom mooy nekk président de la république loolu Macky Sall la mënu ci dara dina am fu ko yàlla suñu borom di jaarale ba tey jii loolu sotti donc ñi nga xamante ne ñoo si nekk que ce soit parti au pouvoir que ce soit opposition nañ ci demee ak sago yaa ngi wax léegi ne ñu war ñu mën a jiital ñi di leen yóbbu si ay manifestation waaye nit si boppam moo war a bañ jëkk bañ loolu ci loo xamante ne boo fa demee xëñ na fitna nga fay jëlee sa bakkan sax mën na see xaj mais imam pardon xaw ma xadis boobu wér na wala wérul dégg naa ñu koy wax am na sax ñu ne ñu ko jam ni du xadis naa ko ma xubbul ma watani minal iman bëgg sa réew ci ngëm yàlla wak mais est-ce que du ñee xeexet ñoom bëgg a sauver réew mi ak mën naa am bon jàpp ni président bi ni mu yore jaaduwul ñu bëgg pour réew mi avancer est-ce que loolu leen tax de xeex ak lu mën a am dama koy laaj xaw ma ko nag ak lu mën a am waaw carte yi man si li ma jàpp waaw moom mooy fal que ñu manifester ou pas tey ji bu ëllëgee tey ji bu ñu toogoon ba diir ba xañ na procédure bi ñu war a mën a jaar ba Sonko nekk candidat wala keneen ak keneen ak ku mu mën a doon buñ si jaaree ba loolu aju tey ji bu ëllëgee buñ duggee ci urne yi rek lépp dina leer parce que loolu moo fi mas a am fii ci Sénégal te du fi jóg bu ñu xoolee élection municipale yi nga xamante ne am na si gox-goxaat yi sax waaw ñi nga xamante ne yaakaaroon na ne tey ji ñoo nekk au pouvoir ñoo fay des yàlla sunu borom ba mu jotee daf leen teggi wutal leen indi ñeneen donc lu si mënti am yow boo fekkee ne yaa nekk da nga war a mën a uuf man daal ki nga xam ne moo jiite war nga war a mën a dawal yërmande tu uuf te yaatal dëgg la te xam na ne li nga fi nekk nii sa morom a ko nekkoon dëgg la waaw imaam maa soog man nangu ànd ak yow nag dafay gaaw donte ni man du ma opposant waaye yaa ngi soog a ñëw ki jiitee moom la yàlla jox doole moo war a yërmande bu fekkente ne day dóor na bàyyi dóor bi kuy àtte loolu mooy dëgg waaw loolu moom moo war képp koo xam ne njiit la ndax kullukum raayin wa kullu mas'ulin kullukum raayin an mas'ul an raayatihi waaw ku nekk sàmm nga te sàmm bu nekk bu ëllëgee dañ laal la nga war a sàmm wa kullukum mas'ulin an raayatihi ndeysaan jërëjëf donc loolu yëpp maanaam njiit lu ne xamal ne bés a ngi ñëw li nga doon sonnee pour jot ci lii am na keneen ku koy sonnee ngir nekk ci loolu te bëri yaana sax yow mi nekk ci lii ñii la jege si sa entourage ñii la gën a proche chaise bi nga toog seen xel mu ngi ci dëgg la donte que ne sax ñu ngi nekk ak yow au pouvoir te dañ ko soxla dinañ xool bépp gàkk-gàkk wala bépp lëndëm boo xam ne yaa ngi koy def tey jii nga kii ko te buñ demee ba wax ne maire dëkk buñ toogee ba am nit ku fakastaloo ci lëndëm ci guddi moom daf si am responsabilité waaw bu rëy sax loolu koy diine ko wax nga xam ne njiit jarul nit di ko yenu ku xamoon li ci nekk ak li si yàlla wax yëpp jarul nit di ko xëccoo ba di ko yenu waaye nag xeet boo gis wala mbooloo boo gis la chaque il faut mu am ku nekk ci kanam na ñuy topp ci ginnaaw xam nañ rek diir lay jot wala àpp lay doon diir bi mu fiy nekk ñu rafetal moom aussi mu xam ne dafay yàgg rek waaye dina fi jóge yàgg wallaay li ko war mooy lan mu uuf njaboote xam ne ñëpp ay sénégalais ni moom ba mu nekkee opposition wala mu nekk soxla woon nguur nekk partisan loolu yëpp daf ko doon am lu mu doon sàkku te di bu demee ba jot si dina xam ne moroomam SM li mu bëgg a nii moom moo ko si gën a kii te li si am solo mooy diir bi nga fi nekk
ndigam dund doomu aadama sax moo gàtt masamala ak pouvoir. waaw dëgg imam yaa ngi soog a ñëw soo dund doomu aadama. ndigam moom moo gàtt masa nekk au pouvoir. kon yow mi nga xamante ne yow wax nañ la sa diir xamuloo kañ lay yem. xamuloo kañ lay yem. xamuloo ñaata at ngay dund. moo tax léeg-léeg nit anniversaire am jot. mu di ko feete di glorifier nangam ak nangam. yàlla mën a dogal ne sax boobu mooy mujj si ay atam. donc lépp lu mën a am rek que muy njëkk que muy mujj. nañu delloo suñu borom subhaanahu wa taala. yàlla moom mooy ki njëkk. wal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin. te moom yëpp. mbir yëpp si loxoom lay mujjee. kon ñu xam ne liñ fi nekk di fexe yëpp. lu éphémère la. loo xam ne dafay jeex. loo xam ne dafay jàlla. kon lu mu mënti doon na rafet. ndax sëriñ bi wax na ko ne dund téeméeri at. dund fukki at yu barkeel moo ko gën. donc doomu aadama warul mën a toog bañ naan nit ki war a mën a dellu si boromam. ka nga xamante ne xëy na moo dem bay dugg si diine. mujj see dugg. kooku noonu la ñu war a mën a jàmbat. waaye nit si boppam. waru mën a fàtte boromam sax. bañ naan dafa war a dellu si waat si boromam subhaanahu wa taala. ko fàttee lewet gi borom bi lewet rek a tax mu koy fàtte. mais bu ko borom bi wanan boppam. du ko fàtte. ndax koo xam ne yow dafa dëkkoo ak yow. saxoo ak yow. fa nga jàppee ne fa nga wéete mu ngi fa moo la fa wéetale. kon kooku mënoo def dara wala ngay wax dara loo xam ne ni tey jii dana ko umpa. ndeysaan. ba sa biir xol wax nañ ko sànq yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi. ci sa yéene. yàlla xoolul doomu aadama ci melokaanam. wallaay xoolul doomu aadama ci ay yërëm. fi muy xool mooy xol bi sell bi. ndeysaan yàlla defal ñu sellal. amiin yaa rabbal alamin. bi jaay rasulullah alayhi Baye Mouhamed yow it comme réew mi ban jàngat nga ci jàngat nit ci wàllu diine ak lan moo nu ci war. waaw xam nga li ñuy faral di wax rek. Sénégal moom société la rek. tey buñ ko doon xool ci wàllu kër. da ngay gis ne ki nga xamante ne moom mooy kiy jiitu muy baay ji. moom mu uuf njaboot bi yëpp. te moom baay jooju noonu uuf njaboot bi yëpp. moom dafa am charte boo xamante ne moom mooy doxee moom. ci biir këram. te nag boobu noonu ñëpp dañ ko war di koy respecté. waaye nag buñ ñëwee nag ci wàllu nag société. dafa gën a yaatu. ndax boobu dafa nekk loo xamante ne kenn da ko moomut. ndax état la lu ñu xas a teg la. waaye nag ci biir teg boobu noonu ñu teg ko noonu. dafa am charte yoo xamante ne dañ koo indi muy constitution bi. moo tax tey bu ñu demee ba réew mi toll ci naan dóor leen nag bu leen wàcc ak yooyu noonu. man des fois sama problème ci fenn lay nekk. nekk na am na fenn foo xamante ne am na problème. muy gàkk-gàkk. te problème bi yëpp. mooy li ki waroon dox ci diggante état bi. ak nit ñi. muy justice. man problème bi yëpp foofu noonu laa ko dënk. muy justice. ndax foofu laa xam ne bu fekkoon ne tëddee woon ne na njaaxaandaay. yaakaar naa kenn du wàcc. jafe-jafe warul am dëgg ju wér ci mbedd yi. dëgg kenn du wàcc. dëgg la ndax li ñuy wax rek nit moom boo koy topp di koy topp bu mu sës ci mur. moom it mu wëlbati ko fépp wi dafay yomb. waaye loolu noonu mënoon nañ ko woon a moytu. bu fekkoon ne justice bi mi nga doon def liggéeyam nu mu war a defee. ndax tamit ak lu mënul di xew ñu ne dañoo nekk ci dëkk bi te ñuy dégg lu bëri. dëgg la ndax ki nga xamante ne moom mooy njiite bu demee ba ne am na ci ay dossiers yu mag a mag yoo xamante ne yéen ne man maa ci dëgg sama tànk. du maandu tey dafay xaw a doy waar. dëgg la du maandu ndax moom loolu noonu sax moom du rôle la. déedéet. waaw loolu moom du rôle la. ndax ki war a defar. moom bu fekkee ne moom mooy yàq rek problème dafa war a am. ndax tey kër boo ko yoree sax di koy jiite it bu fekkee ne da nga jël sa taaw rek tegee ko nee na jël sa caat bi nee na moom moo yor kër gi rek nga bedd kii kooku yi bësan ki bës yi dina fi moo tax ñoom yàlla da leen defal lu am solo mooy que ne am na loo xamante ne dox na seen diggante muy justice kon kay nañ fexe rek suñu justice boobu noonu ñu tegaat ko mu tegu ci yoon mustaqim waaw kay dëgg la moo tax man affaire bi daf may jaaxal sax boo demee ci palais nii wala justice li ngay gis ni lay tegal balance teg balance bi ci digg bi ba pare tegal na ñaari palaat waaw te ñaari palaat yooyu du ñuy tolloo benn waru ëpp si sa morom waaw loolu lay jàng problème bi foofu la dëgg la moo tax justice bu amee bu baaxee rek lépp dox na ci dëkk ndax mooy indi équilibre boobu it moom mooy indi équitabilité bi nga xamante ne stabilité bi war a am ci dëkk bi loolu moom moo ko war a mën a def
moo tax it ñi ngi ñaan yàlla ki nga xamante ne moom mooy ki jiitu it mu yërëm ñi nga xamante ne ñum jiite rek ndax loolu bu ko defee rek du bëri dina ko yombal waaye nag justice na xam ne day ndey ji seex la ñaaxaa naay la war a tëddee ndax loolu moom mooy atte tey du atte ëllëg te lu mu atte bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala dina ko laaj ndax yaakaar naa ñi jàng ñooy wax ni atte yi ñett la waaw ñaar ñi dañuy dem safara mooy kii atte te xamul ci li muy atte dara dégg nga kii atte te xamul ci li muy atte dara ak ki nga xam ni xam na ba pare waaye dafa jéng ak ki xam ba pare nag jaarale ko ci dëgg moo tax ñaar ñi moom dañuy dem safara ndeysaan doy na waar daal xam naa en tout cas mbokk yi li ngeen fi indi woon jeexul mais heure bi moo nu dem ndeysaan 4 minutes moo des xam naa ñu jox ñu tàggoo dox dajet yéen nag moom fii xam naa ni moom nit ñi doyaloonu parce que da ngeen a souligner ay points yoo xam point bu nekk doy na sëkk émission des na ko waajaat nag incha allah bu neex yàlla bu ko defee ndeysaan imam ñu nuyuwaat la rek ziyaarawaat la suñu invité tey imam Ibrahima Ndoye la Serigne Ibrahima Ndoye di borom xam-xam di ko sell di ko dal di ko baax di ko laabir li gën a jafe lay maye te ñu ci bari duñ ko maye muy daraja nit ñi mën nañoo maye alal mais daraja duñ ko maye daraja ñun ñëw nga gis ñu di ko maye sang rek mooy maye daraja sang rek te moom daraja lay maye waaw ndax maa ngi lay wax léegi nit ci jàkka ji toujours moom gis nga ku dikk dala nag ñëwal du nangoo dem sax moom ba imam Ndoye ñoo ngi kontaan lool ñi jàkkaarloo yow nag yow it ñëpp kontaan nan li taxal ñu indi la fi jox nga nu lu ëpp loolu alhamdulilah indi nga xam-xam bu leer li gën a am solo boo indi da nga indi dalil indi marjax ni kat yonent bi nee na wala boo demee surat sàngam nangam waaw nga xam ne lii ngay wax ni doonu loo xam da nga ko làmbatu loo jàng la waaw ba ñoo ngi kontaan lool am mbégteet di bëggit nag saa su ne dañ lay soxla fit saa su ne dañ lay soxla donte ni xam naa ne sa jot sax yombulaaye nag it bon parce que li la yàlla dénk nga partagé ko ak jullit yu am solo la bu ko defee ñoo ngi leen nuyuwaat di la ziyaarawaat di amaat kontaan ak mbégte di la wax ni téléphone bi mi ngi sonné boobu ba léegi te ñu ci bari kontaan leen def ci gan ñi ñëw nit nga nuyoowaat rek santaat bokk yi la doon seetaan ñu jéem a tàggoo rek ba beneen àjjuma incha allah alhamdulilahi rabbil alamin ala lahu alxalqu wal amr yàlla mooy borom création yi ak borom événement yi lépp lu am la nañu ko delloo suñu borom subhanahu wa taala ndax lu mënti am rek muy naxar la muy bànneex la nañu xam ne suñu borom moom moo ko indi ñu xamee ko noonu bu jafe-jafe yi ñëwee bu ñu saalit nañu xam ne yàlla lu nekk rek événement bu nekk rek dana si toftal leneen bu xayru amee maanaam yiw amee bu ñu fëgg suñu dënn ne ñun la nañu delloo lépp borom bi subhaanahu wa taala nañu delloo lépp borom bi subhaanahu wa taala ndax lépp rek moom moo ko yeyoo ñu dolli di sant subhaanahu wa taala li nga xamante ne moo ñu may kàttan ak mbaax ñëw fii tey jii loo xamante ne ci kenn waajalu ko wallaay mais lu ci manti am rek ndimbalu suñu borom subhaanahu wa taala ndeysaan donc ñu sant yàlla di ndokkeel mbokki jullit yépp ci weeru rajab bi ñu génn di wax ne rajab shahrullah shaban shahri yonente bi moo ko daan wax ramadan shahru ummati li ñu leen di dénk rek mooy génn nañ ci rajab ñu ngi dugg ci shaban bëri loolu ay ngëneel du fi xaj comme ci wàllu tàggoo la ñu nekk waaye weer waajalal saxbaan aju mu biir ñëw incha allah waaw incha allah yooyu yëpp tey jii lu ñu si lu ñu aju la ñu di war si waxtaanee weer bi si tegu mooy ramadan yonent bi wax ne mooy shahru ummati moom ñetti weer yooyu ñoo toftaloo donte que ne am na yeneen weer ak seen i ay ngëneel ndeysaan walaay donc weeru yonent bi moom lu si waaye def ci jaamu yàlla suñu borom dañ la koy fay waaye ñu profité si occasion bi wax ne li wolof naan bor du am rakk ñi nga xamante ne kooru daaw ba koor a ngi ñëwaat diggante koor ren bi ak bii benn weer moo si des nañu góorgóorlu fay seeni ay bor
ndax kenn xamul ëllëg la dëgg la. kenn xamul ëllëg lu yàlla di def di nga dund ba ëllëg suñu borom rek la soob kenn mënul garantie sa bopp ne weeru koor bi dina la fekk yàlla rek a xam te lu nekk rek suñu borom daf ko jox àpp walan yuaxiru llahu nafsan isa jaa ajaluha ndeysaan wallahu xabirun bi ma taamaluun ndeysaan ndeysaan ndeysaan. kon àpp bi kenn xamul kañ la dañu góorgóorlu ñu jël suñu ay boru koor ñu fay ko wax nañu ne sax ne bu ñu toll si fukki fan yu mujjee yi war na fekk képp ku amee woon bor nga fay ko ba noppi waaw waaw. ngir nga mën a noppalu tuuti dégmal weer bu tedd boobu weer bu màgg boobu weer bu bëri loolu ay ngëneel kon loolu lañ doon dénk nit ñi di ko dénk suñu bopp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla bu mu nekk suñu mujjantal jotaay amiin yaa rabbal aalamiin amiin. lépp loo xamante ne wax nañu ko fi benn doomu aadama man ci jariñu ñu sante ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di ñaan yàlla wane na waat ñu si jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal suñu ay wéjur yi ñu bàyyi kër ga tàmbale ko suñu wéjur bu jigéen ndeysaan. yàlla na yàlla guddal fanam amiin. wax nañu ne moom moo suñu kaaraange ndeysaan. ndax fa tabarakallahu ñu ngi jëm suñu kénte laay kàttan ndax wéjur moom fu mu toll si doomam kenn mënu ko natt te doom mënoo def dara loo xam te ne dafay fay sa wéjur te bu ñu doon dugg sax si wàllu wéjur ni war nit war a mën a tonk loolu rek émission la encore dina ñëw. donc loolu ñu jagleel ko cër bi ñaanal ko yàlla guddal fanam amiin amiin. yàlla dolli ko wér allahumma amiin. bi jaahi rasul alayhi salaatu sallallahu alayhi wa sallam. wéjur yi nga xamante ne ñooy jiitu ñi di ju góor ñi yàlla suñu borom na yeesal njéggal ak amiin. di sant famille Ndoyeen bi yëpp di sant waa Mbul yëpp di leen ziar tàmbale ko ci imam Ali ak imam Jàmbe Fay Laay yàlla na yàlla dool leen sutura amiin. yàlla defal leen képp ku ñu jiite yàlla na suñu borom nangu sa julli amiin. bi jaahi rasul alayhi salaatu wasalaam amiin. ñu lay sant oustaz Mbaye di la gërëm di gërëm directeur général Hadj Wuri Ba moom tamit ak ñi ngeen feggool ci télévision Jama TV di beral nuyoo aussi suñu jigéen mu di Mayna tamit di ndongo fii ci kër gi moom ak suñu soxna fa tabarakallahu seen ay promotionnaire lañu ñu ñaanal ko yàlla defal leen tawfiq ak taysir allahumma amiin. sant soxna si itamit ci yiir bi nga xamante ne mu ngi ñu dimbali moom soxna si. waaw ndax léeg-léeg ndeysaan. bu ñu sonnee sax yàlla xam ne du nelaw moom mooy mujj toog ba waaw nga Mouhamed est-ce que moom dina am ñaareel. ah waaw waaw su continué ba pare. toog ba waxtu bi nga xamante ne war nañ ko dem jàkka ja ndeysaan mu fëgg ñu ndeysaan ndeysaan. donc loolu noonu su amul ku nekk sa ginnaaw dina jàppale sa wàllu diine dina xaw a métti dëgg la. waaw yàlla yooyu yëpp ñu sante ko sant waa Ndoyeen yëpp comme ni ñu ko waxee léegi góor ak jigéen mag ak ndaw fu ñu mën a toll nag cër fu li ñu mën a waaye mën a jox nañu ko séddoo ak ñoom bokk ak ñoom parce que tey loo mën a am coono boo daj ci mbokk jàmbur benn bi boo ko dajee ànd ak sa mbokk kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal subhaanahu wa taala yàlla bu mu doon suñu mëdan suñu mbokk mi tamit fa tabarakallah yàlla kàttanal ko bu baax a baax tey bu ñu mënee toog di wax si moom sax xëy na dañ ne li ñu dafa am lu ñu seq ci suuf moo tax waaye fa tabarakallahu lépp rafet na yàlla na yàlla dolli sutura amiin. yàlla na yàlla aar allahumma amiin. yàlla sàmm allahumma amiin. defal kilifa yi ijaaba amiin. bi jaahi rasuli alayhi salaatu sallallahu alayhi wa wasalaam sallam. yàlla amiin. mooy ñu ziar général bi ñu dëgmal nañ ci yàlla ak yóbbu ak jàmm allahumma amiin. ñu dellu si ak jàmm amiin. koor gi itamit yàlla nañ ci dugg ak jàmm amiin. yàlla def si poos dara allahumma amiin. ñu mën si dugg si bismillahi rahmaani rahim yéggale ci alhamdulillahi rabbil alamin wa axiru dawanan alhamdulillahi rabbil alamin wa ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa allahu rahmatullah akbar amiin. wa ma shukran. zalika ala llahi bi aziz macha allah imam ndeysaan maa ngi lay tooñ sax bi ngay wax ak soxna si ndeysaan di la tooñaale ndeysaan imam jërëjëf am na solo lool tàggatoo bi ndeysaan xam naa bu ko defee rek ñu jox Baye Mouhamed moom it mu daal di sant ay mbokkam rek ak ñi jàkkaarloo woon ak ñoom doon leen seetaan. ok alhamdulilah macha allah xam naa ne ñun moom kàddu yi du bëri ndax bi ngay tàmbali daanaka 4 minutes nga wax ne moom moo ci desoon rek waaye damay sant di gërëm it imam Ibrahima Ndaw bi ma nga xamante ne moom laa jàkkaarloo ndax wallahi azim li yéenante di wax naa nit ki jullitam du mat feeg lu mu yéene boppam yéene ko morom dëgg la wallahi azim bi mu daf fekk mu pare xadaratul juma juste ci la ma woo appel di may wax lu jëm lii nii te benn it bi may dikkee xalaatuma woon ne dinaa toog fii wallahi lazim nekkul woon sax li nga xamante ne moom laa jëloon man di ndeysaan wallahi dama noonu daal comme que moom moo ma woo ci diine
dinaa ko ànd ak moom mu waaw mais diina fay toolub lislaam la ku ci bay ndeysaan yàlla lay dim ndeysaan kon nag tey yàlla bu defee loolu mu waroon def moom kese it mu xaaj ko it ñun ñaar ñëpp bokk ko dëgg la loolu jullit rek moom moo ko mën wallaay moo tax it ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla kàttan na ko amiin dooleel ko waaw lépp li nga xamante ne yéene na ko njabootam rek yàlla na yàlla defal ko ko waaye yow it ñu ngi lay ziyaare it di lay sant it waa ci oyof bi ak mbaax bi nga xamante ne tey dem nga ba am kóolute ci ñun it ñu war a mën a toog yow ci sa émission bi di koy def loolu sant yàlla la waaye it maa ngi gërëm it samay waajur ndax it xam naa ne tey yii yëpp bu xewee it ñoom am na loo xamante ne ñoom participer nañ ko ndax xëy na ñoom ñoo ma tàggat ci li ma mën a def lii tey waaye di ma fàtte it ki nga xamante ne tey moom mooy ki ma nàmpal ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane mu dem ba àgg ci faydatu Maam Baye Niass ni Cheikh Baye Mouhamadul Mokhtar Ka ndeysaan tey lépp loo xamante ne mën naa ko ci rek moom moo tax tey bu ma nit ñi nawee sax ci diina sax wallaay daanaka mën naa ne moom moo tax loolu it ñu ngi koy sant yi di koy gërëm waa kii di gërëm internet yi di gërëm DG bi ok salaamaaleykum wa rahmatullah naa imaam yow nag laay bàyyee loolu dama ne woon dama koy limee yow laa koy ñaan de demal rek sama goro di yaay ci sama soxna moo génn àdduna le 14 février bi wees may sàkku ci yow ñaan yow laa ko bàyyeel doon naa ko limee yow laa ko bàyyeel ñu defal ko ñaan soxna ay satali ndeysaan doon koo xamante ne ku bëgg a njaboot la woon borom këram gërëm ko ci taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko ci njabootam kon kàddu gaa ngi noonu nga dogal ñaan buñ laata ak yeeweeku ñu ñaanal ko subhaanahu wa taala yàlla jotal ko bépp yool buñ ko ñaanal bi jaahi rasul alayhi salaatu wassalaam xanaa de la sunu borom wax balligh maa unzila ndigal moom jëfe rek yaakaar naa ni Baye Fall yi dañu koy faral di waxaan mais ñun tuuti nañ ci matewuñu ko xamuñu ko waaye nag it ñu yaakaar borom bi rek ñu muslu seytaane def fatiha def ñetti peri salatul fatiha jaamoo ko suñu borom def ko xadiis ci rasulullahi ñu jàkkaarloog ñu nit di seetaan it ñoom it ñu duggaale ci biir tey wax amin ndax amin ci ñaan la bokk yonent ya fa daja la alif ga dañ lay wax ni aadama la mim nga yonent yàlla Muusa la yaa nga yonent yàlla Yaxya la noonu nga yonent yàlla Nuux la mu ne ñooñu fa daje moo tax amin bokk na ci ñaan ñu def ñetti peri salatul fatiha jaamoo ko suñu borom def ko xadiis ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ko jéggal te dolli ko yërëm parce que salaatu ala nabi loo ci ñaan yàlla nangu ko mën nga jàng alxuraan sax moom mais julli ci yonent bi moom amul place amul heure amul dara moom foo ko laajee rek suñu borom kéeku yow mi koy def même boo taqee ak loola mën a doon ki tax nga koy def tax yàlla di ko nangu kon ñu def loolu fatiha julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yiw wi yal na ko yàlla def ci téere jëfam yal na ko yàlla yéegal ci barzaqu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yal na ko yàlla def ci téere jëfam amiin yërmande yàlla yaatu na waxuma moom sax waaye jullit yëpp mën nañ cee labaale mbokk yi bu ko defee sunu émission jeex na mais bu ngeen dee topp ajuma bu jot 21h ba 23h ñoo ngi ànd ak yéen ci xam sa diine suñ gan ñii nag mooy ki nekk ci sama ndijoor muy droite muy imam sëñ Ibrahima Ndoye nekk imam fee ca jàkkay mbul di fa jiite du manqué waxtu nag boo ko gisu rek am na yitte moom nag kenn du ko sant das koy ñaanal daal das koy ñaanal ki nekk sama càmmoñ moom it muy Baye Mohamed Daraame moom it ñoo ngi koy nuyuwaat baax di ko ziara di leen tuubal nag di leen jégglu ndax jot yombul jamono bi dafa xat yéen a ngi ci yeneen yitte dañ leen a soxla ñi leen soxla bari na tariqa bi soxla na leen nit ñi soxla na leen yeneen nit soxla na leen kon bu ngeen bàyyi seen temps ñëw xam-xam bi ngeen yor ngir liggéeyal lislaam amuñu seen fay ngir liggéeyal lislaam amuñu seen fay
xol nag bu seddee dafay téye làmmañ moo tax ba liñ bëgg wax mën nu ko wax bu ko defee mbokk yi xam naa rek bu ñuy tàggu yéen ñu sant jullit yi jàkkaarloo woon ak ñun moo xam góor wala jigéen lépp lu ci jub rek ci mbaaxuk suñu borom la waaye lu ci dul noonu nañ xam ne doomu aadama bu mat di la woon mais day am mbokk yoo xam ne mënu leen a bañ a nuyu ku mel ni Modou Ibra Sarr ca Kër Massar nekkan fii ci eefu Almadi ñoo daan bokk ay animation ak lu ne mais léegi suñu borom yóbbu ko mi ngi eefu plateau fa lay liggéey ca Kër Massar Modou Ibra Sarr ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu say mbokk yëpp it di dem ba Aslem Grand Médine it di nuyu DC bu école Nafoore muy maman madame Thiam moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan ak wér du ñu fàtte mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo woon ak ñun comme ci doon rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah